tiim maanaam tiim ay farataam ak ay sunnaam ak ay ngëneelam yàlla dafa baaxee xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam beral leen loxo fu bari yàlla beral nañu loxo ci suuf yi beral ñu loxo ci alal yi beral ñu loxo ci laab yi jàllar bi ku beral ñu loxo ci musiba yi naka lañu beralee loxo ci suuf yi xeetu yonentu bi rekk la yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam mu def suuf lépp muy jàkka ñeexal leen fu ca julli fekk nit rek bu fa julli rek am na julli moo xam ca magasin am la moo xam ca biroom la moo xam ca toolam la moo xam ca këram la waaye xeet ya ñu jiitu woon fu ci waay mun di jullee fu dul jàkka ja du mën a wér moo taxoon yonent bi daan wax ne ju'ilat lil ardu masjidan defal nañ ma suuf lépp muy jàkka ñeexal ma ak suma xeet bi kon loolu beral loxo la ci suuf ñaareel ba mu beral ñu loxo ci alal yi xeet yi ñu jiitu woon yépp seeni azaka moo doon rubuul maal nu alal ja tollu daal ñeenteelu xaaj ba ngay génnee joxe ko azaka bi maanaa boo amoon tey 4 millions yaa ngi war a génnee 1 million azaka soo amoon tey 40 millions yaa ngi war a génnee 10 millions azaka xeetu yonentu bi nag ñëw sallallahu alayhi wa sallam yàlla beral ñu loxo ci oyofal ko ba tey boo seetee benn million boo ko amoon tey yaa ngi génnee rek 5 junni nga am 2 millions génnee 10 junni xam nga ne loolu kon boo ko doon natt ak la nekk na différence boo xam ne bu soree la li ci des lépp day delluwaat ci sa poos loolu kon beral loxo yàlla la ngir yonantu bi ci ñun maanaam ci alal yi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi yàlla beral nañu loxo ñetteel bi ci musiba yi musiba mu ci nit mun di am lu mu rëy rëy moo xam deele la moo xam feebarle la moo xam yaakaar ju tas la moo xam alal ju yàqu la xattaa doon dox ba ci kanam sa dàll dog wala courant coupé wala bi maanaa dég jam la jox nañ la baat boo xam ne soo ko waxee danañ la yool ci musiba moomu dal la waaye ñaareel ba tamit danañ la jox lu gën li nga ñàkk ba tax nga wax baat boobu kooku xeetu yonantu bi rekk ñoo ko xam sallallahu alayhi wa sallam baat ba mooy lan musiba mu mën dal jullit bu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yàlla dana ko yool ci musibaam ma waaye tamit dana ko wattee lu gën lim ñàkk ba tax mu wax loola moo taxoon keroog ba nga xam ne ummu salmata jëkkëram génn na àdduna yonentu bi ñëw di ko jaal digal ko ne ko na wax baat boobu su ko defee yàlla dana ko jox jëkkër ju gën jëkkëram ji dana ko yool tamit ci wax kim ko wax ummu salmata xamal ko ne ko danaa ko wax rek ngir yaakaar ci yool waaye waxuma ko mukk ngir yaakaar yàlla joxati ma jëkkër ju gën suma jëkkër ji ndax yaakaar naa ne sama jëkkër gi daal ku mel ni moom desetut ci góor ñi ndax jëkkër la woon joo xam ne ju xam yërmande la ci jigéen jëfam rëyoon lool te waxam néew kon jëkkër yi bi ci gën mooy jëkkër joo xam ne jëfam dafa rëy te waxam néew mais gën a xaw a yées ci jëkkër yi ci waxin mooy jëkkër joo xam ne waxam dafa bari lool te njariñam néew mu ne nag man jëkkër joo xam ne jëfam dafa bari lool te waxam néew laa amoon yonent bi na ko wax ko rek ba mu ko waxee jàpp liggéeyam tënji ba mu jeexalee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk ko te lu nit gàtt xam nga ne mboolem mbindeef yi yonent bi moo ci gën kon loolu ñun rek ñoo ko am moo waraloon yonentu yàlla yaquba ba ko musibaam ñàkk doomam ji mu gënoon a bëgg ci xolam dalee muy yuusufa doomi bàyyi ñëw ne ko tilli ga jàpp na ko dafa wax rek ne yaa asafa ala yuusufa woo naa suma njàqare ci yuusufa mi ma nar a ñàkk waaye gis nga ko bu xamoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li ko noon moom lay wax waaye lim ko xamuta tax mu ne yaa asafa ala yusuf jullit nag lu ko naqare rek musiba la xataa doon toog ba ci kanam nekk sa biir kër maanaam courant ba coupé wala bu doon sondeel nga taxal mu fay ci musiba yi la yonentu mos naa toog ak Aïcha ñu toog ba ci kanam rek lampe ba fay muy sondeel ba yonentu bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sayyidatuna Aïcha ne ko waaw lampe bu fay muy courant bu coupé sax ci musiba la yonentu ne ko lépp lu naqarib jullit rek loola musiba la kon nag suñuy musiba yi nañ jël li ñu yàlla jox da nga xam ne ñun rek ñoo ko am mu mun di doon rek dee ko gàttandoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un
noonu kon yàlla beralee ñu loxo ci suuf yi jàllar bi ko beral ñu loxo ci alal yi jàllar bi ko beral ñu loxo ci musiba yi ni lañu beralee loxo tamit ci laab yi xeetu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñoo am buñ amut ndox muñ mën a laabee ngir mën a julli mën nañoo remplacer laab ga ci suuf muy tiim waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon amul wenn xeet woo xam ne mënoon ngaa tiim ñun rek ñoo ko am moo taxoon yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne at-tayammumu wudu'ul muslim maanaam tiim mooy njàppal julit bi nga xam ne ci xeetam wi la bokk bu amul lum jàppee rek su boobaa maanaam mën naa tiim moomu nag ñaar rek a koy waral mooy ñàkk ndox xaqiqatan wala ñàkk ndox majaasan ñàkk ndox xaqiqa mooy amuloo ndox carrément rek wala maanaam xam nga ndox waaye boo ko jàppee mar ray la wala boo ko jàppee bàyyi ma bi nga ànd ak mar ray ko xataa bu doon ab xaj kon loolu day tekki ne xamoo ndox rek ñàkk ndox nag majaasan mooy xam nga ndox mi ngi nii waaye amuloo kartan koo ko mën a jëfandikoo ragal nga ne boo ko jëfandikoo jëlee ca sosug feebar wala jëlee ca dooleekuk feebar wala jëlee ca yéex a wér kon day tekki ne amoo ndox ndax am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo kon ñaari rek mooy waral tiim kon koo déggati mu tiim ku dul ñaar yi dafay tilimal boppam waaye tiimut tiim moomu nag xam ne dafa wutu njàpp dafa xamee ay farata comme ni ko njàpp xamee woon xamee ay sunna comme ni ko njàpp xamee woon amee ay maanaam ngëneel comme ni ko njàpp xamee woon am lu koy yàq comme nam amee woon ci njàpp li koy yàq loolu nag la bëgg a wax ci buntu bi farata yi nag lay njëkkee ne wa faraidu tayammumi farataay tiim bi ci njëkk ak niyatu mooy yéene nag xol moo koy def waaye du làmmeñ moo koy wax yow bi nga jubloo rek dëgmal suuf si jël sa loxo yi commencé pàkk namm ci masahab xar-xaram ak i loxo su boobaa rek mooy tekki ne yéene nga ngir tiim waaye nekk fa ne fas naa yéene tiim ak tusubaar gi wala tàkkusaan gi wala timis gi gexe gi matu ko yonent bi dund na ba génn àdduna mostay yéene ci làmmeñam ay sahabaam yi mu bàyyi woon gannaaw mosuñoo yéene tamit ci seen làmmeñ kon yéene xol a koy def kon nag li xol moom boo ko joxee làmmeñ tooñ nga xol lim moom mooy teewlu jëf ji làmmeñ lim moom mooy jàngal Alxuraan ak i sàbbaal ak julli ci yonantu bi ak jéggaloogu wax lu baax dajale ak mbokk su ko defee nag kon boo jëlatee la xol moom dolli ko rek yow kon xol day ñàkk kon nag bi ci njëkk mooy yéene ci xol nag lañ koy defee ñaareel ba wasaidu mooy pàkk ak taahiru bu laab pàkk bu laab moo mën a tiim te mooy suusu laab rek comme ni nga xamee woon ne ndox mu laab moo mënoon a jàpp kon tamit suusu laab moo mën a tiim ñetteel ba wa mashul wajhi mooy masaa sa xar-xaram nag dafa yaatuwaayu xar-xaram ba mi ngi yem ci saxuwaayu ñaari nopp yi bu dee gudd ñaay ba ma nga yem ci fi nit baaxoo sax karaw ca jëba dem ba ca roon maanaam suq naamee ca roon sikkiñ ba boo koy masaa kon bul fàtte yaatuwaay bi bul fàtte tamit gudd ñaay bi na lépp mat bul fàtte xóotuwaayu bët yi bul fàtte kaw mbatu bëri bul fàtte maanaam sukk bakkan bi bul fàtte tamit biti tuñ yi yooyu yëpp bi nga koy masaa fexeel ba mu mat comme ba ngay jàpp ni nga fexe woon mu mat kon nag moo tax mu ne wa mashul wajhi masaa sa xar-xaram ba ca tegu mooy wa mashul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal ku'ayni ba si sa ñaari tikku njare ñaari loxo yi masaa gi nga koy masaa ci tiim ba ca tikku njare kooka farata la kon tey safaanam njàpp la xam nga bi ngay jàpp raxas gi nga raxasoon sa loxo yi ba ca tikku njare sunna la woon raxas gi nga raxasoon sa loxo yi tikku njare ba ca conc kooku moom farata la woon tey nag dafa wëlbatiku ci tiim kon tiim mooy bi nga masaayee sa loxo yi ba ca tikku njare moo cay farata masaa gi ngay masaa sa loxo yi tikku njare maanaam ba ca wóom ya ba ca maanaam kii conc la kooku moom sunna la kon tey la dexoon farata ca njàpp tey maanaam mooy sunna ci tiim la dexoon maanaam sunna ca njàpp tey mooy farata maanaam ci tiim moo tax mu ne wa mashul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal ku'ayni ba sa ñaari tikku njare ba ca tegu wa darbatul ardi mooy dóor yi ni suuf ula bu njëkk ba sa ñaari loxo yi nga njëkk a jël ne ko ràpp ca suusa dóor googu nga dóor ko dóor bu xoyof jarul nag dóor bu baax bay fatt sa bopp wala ngay yëkkati poussière ba loolu matu ko teg gi nga koy teg nànk rek la bëgg a wax kooku teggin gu njëkk googu kooku maanaam ma nga nekk maanaam di farata mu ne wal fawru ak toftale
dañoo bëgg tiim gi fi nga ko commencé ba nim jeex bu ko doggante waddu xoolul waxti ak tàbbi waxtu bala ngay tiim da ngay bàyyi ba waxtu wa jot waaye ngay tiim di xaar waxtu moom mënut jàpp di xaar waxtu mën na mais tiim di xaar waxtu mënul jàpp di xaar waxtu dañ koo sopp mais xaar ba waxtu wa jot nga door a jàpp kooku farata la waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ja mooy nga teel a jàpp avant waxtu way jot xam ne buy waxtu way jot rek nga mën a taxawal julli ga moo tax léeg-léeg lu ñu sopp dana bëreeg farata ba mujj daan ko fi mu ko daanee foofu ci la bokk mooy jàpp avant waxtu wi jot luñ sopp la mais xaar ba waxtu wa jot nga jàpp farata la waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji naka noonu ñu yoreel la alal ay bor nga di ko toppatoo bañ dara réer ca bañ dara sànku ca toppatoo gi nit toppatoo xaalisam ci fayeku ay borom kooku farata la waaye nag jéggale bor ya bu ko dut lor dañ koo sopp waaye luñ sopp loolu muy jéggale bor bu la lorut moo ëpp doole fayeku bor moo tax mu ne wa duqalul waxti ak tàbbi waxtu ba ca tegu watti saaluwoo mooy jokku tiim ga bis salaati ca julli ga dañoo bëgg booy tiim rek diggante moom ak julli ga na fa liqaam dox waaye tiim xaar tuuti door a julli tiim nga yàqu na fokk nga tiimaat door a julli diggante bi daal liqaam lañ bëgg mu dox fi boroom xam-xam yi nag may nañ la ne bu diggante tiim nga ak fi ngay liqaamee soree lu toll ni ku doon jàng ayatul kursi yu rek yem ca ba tey baax na mais su fekkee ëpp na ko rek tiim nga yàqu na soo bëggee julli faw nga tiimaat kon tiim dañ koy jokkaleeg julli moo tax mu ne watti saaloo bi salaati waxoon na la léegi ne la tiim ñi ngi koy defee ci pàkk bu laab comme ni nga xamee ne ndox mu laab moo mën a tiim kon tamit suusu laab moom ndox mu laab moo mën a jàpp kon tamit naka noonu suusu laab moo mën a tiim suuf yi ñu mën a tiimee nag lay jàngale ne wasaxidu pàkk bi mu waxoon huwa moom atturaabu mooy suuf wattuubu ak suufu ndóomaa ndóom wal xajaru ak doj wa moo xam doju carrière yi la doj bi moo xam doj bu bàyyeekoo ci dënn la bépp doj boo xam ne doomu aadama utul ca man-man rek su boobaa tiim ca man na waaye buy doju maanaam móol bu toj kooku dañ ko doomu aadama ut na ca man-man moo tax móol kenn du ci tiim wasalju ak nees lu mel ni tey boo demee ci réewu Europe yi day am jamono joo xam ne day sedd ba boo tëjee sa bunt bi sax boo xëyee maanaam nees bi da ciy wàcc ba nga xam ne pour nga mën koo tijji day jafe fokk nga jël lu mel ni marto dóor ko ca nees boobu nag wàcc may nañ la nga tiim ci yàqul ko wal xadu-xaadu ak ban buy rembi maanaam ban bi dafa jaxasoog suusi su boobaa mën nañ caa tiim mais mu dawana nee na boobaa ñaaram ñoo fa sës benn nga def xaffa wala nga def jaffa xaffa mooy dangay jël sa loxo yi laale ko ci cet li rek bañ a teg bu baax ndax boo tegee bu baax tiim rek yow ndox nga mujj tiimee moo tax foog nga def taxfiif laal ko laal bu yem wala nga def jaffa mooy laal nga bu baax mais da nga fendal sa loxo ba ndox ma ngelaw li upp ko suusa des ca nga door gi ca mën a tiim kon nag ban buy rembi kenn du rek ne ca ràpp sa loxo rek tiim ndax su boobaa ndox ngay mujj defee ko kon daal foog nga def taxfiif wala nga def tajfiif moo tax mu ne wal xadd-xaadu ak ban buy rembi wa naxwi saalik ak niroog yooyu kon nag lépp loo xam ne ci suuf la bàyyi ko ci matière am lu mun di doon fekk doomu aadama utul ca man-man rek mën nañ caa tiim moo xam xeeti mbelli la mbelli weñ gu ñuul la mbell përëm la mbellu maanaam armignon la ak bu mun di doon mën nañ caa tiim ñetti mbell lañ mënul tiim mooy mbellam xaalis wala mbellam wurus wala mbellam jamaa parce que tiim dafa ñëw ngir toroxlu te lu mel noonu boo cay tiim dafa mel ni toroxluwuloo yaa ngi rëylu kon nag bu moyee loolu loo tiimati rek mu jaxasoog suuf si boobaa mën na waaye walaaye jow su daganut bil gis ci lasso almat booxi buñ togg maanaam li nga xam ne lasso buñ togg ngir pentiiree ko kooku kenn du ca tiim ndax doomu aadama am na ca man-man naka noonu ciment bi ñu xas liggéey
ba mu nekk ciment nga xam ne ku ko gis sa xel day daj tabax kooku tamit kenn du ca tiim ndax doomu aadama dafa caa am man-man ba ca tegu wal xasiri mooy lalto basan bi ñu lal suuf sa nga xam ne day naaw di ca ñëw wala dàll ya di ca dëgg wala moket bi kenn du ñëw tiim ci kawam ndax loolu mën naa nekk sobe lii tax mu man daal mooy suuf sa bari lool su amee kon mën nga caa tiim waaye nag ruusitu suuf yay nekk ca moket wala muy nekk ci basan yi ak fu mun di ne kooku doo ca mën a tiim wal xasa bi ak bant tamit nga teg ko ngelaw li ñëw andi ca suuf fekk bariwul lool su boobaa doo ca mën a tiim rawatina nag jëmmi bant bi nga xam ne farul am suuf kenn du ca tiim kon léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy bëgg jaamu yàlla mel du dul xam nga gis leen ci jàkka ñu ne ñu ngay tiim ci miiru jàkka ji léeg-léeg nga gis miir boo xam ne dañ ko karale ba pare ci biir jàkka ji wala jumaa ji ñu ne ñu ngi cay tiim wala ñuy tiim ca peron ba kon loolu kenn mënu caa tiim wal xasiisi ak ñax am ñax kenn du ca tiim soo bëggee tiim kay ci ñax mi buddil ñax ma ba jàkkaarloog suusa nga door di mën a tiim ca suusoo sa wa nax wi ak lu niroog ñax ak yooyu yëpp kenn du ca tiim waaye waru xisa yolombaleef na lil maridi ñeel ku feebar mën naa tiim fi xaayitil xajari ci làkkab doj wa tuubi ak làkkab suufu ndoomaa ndoom faw mu ne in lam yajid bu amut mu naawi leen ku ko jottali xayroo ku dul moom amul ku ko jottali suusu mën a tiimee su boobaa kon suuf si nga xam ne dañ koo tabaxee néeg def ko ay mool ci àll bi ci misaal su boobaa mën naa tiim ca suuf soo set direct ci sartaab suuf sa fekk na bi maanaam gannaaw bañ ko tabaxee néeg bi raaxuñ ko waaye buñ ko raaxee mbaa ñu pentir ko su boobaa boo ca tiimee du mën a wér bu dee tey nag mooluñu ko mais dañoo jël suuf rek jaxase ko di ko mooñ di ko tabaxee ab néeg ba mu xas taxaw yow mu feebar amuloo ku la jottali suuf mën nga caa tiim waaye buñ ko xasee raax wala ñu pentir ko ya ca aju kooku ba doo ca mën a tiim kon nag farataay tiim a ngi noonu nekk loo xam ne lu ama am solo la lu jara tamit bàyyi xel la muy jàngale nag sunna yi mu ne wa sunna noo sunnaay tiim tajdidu saidi mooy beesal pàkk ba li yadayhi ñeexal ñaari loxoom ya bala ngay tiim da ngay jël sa ñaari loxo yi fàkkee ko suusi door di ca mën a tiim mais nag bu ko fàkkee sa tànk daloon na benn góor ak yàlla guñ daan tuddee alxaaji Laayeen Ture nga xam ne moo sanc dëkk bu ñu tuddee kër Laayeen Xorja bi dend ak dingiraay mu ñëwoon di siyaara ci sëriñam maam alaaji Abdoulaye Niass ñëw ba ci yoon rek waxtu julli dab ko mu jël tànkam ya di ko fàkkee suuf si mu bëgg a tiim ndeke maam alaaji nga ca Kawlax jàkkaarloo ak moom ba mu ñëwee ba mu koy nuyu rek mu ne ko waaw sëriñ Laayeen tiim ak taxawal julli lu ca tànk wuti wan ko ne ko loolu suuf si boo koy fàkk loxo koy def mais maanaam tànk du ko def kon yaakaar naa booba taalibe mat na sëriñam ba taalibe mais sëriñ ba tamit mën na ko sëriñ moo tax mu ne ko tajdidu saidi mooy beesal pàkk ba lii day ñeel ñaari loxo nga koy fàkkee wa masxu ma baynal kuayni ak masa li nekk ci diggante ñaari tikku njare ya wal mirfaqayni ak diggante ñaari conc ya li ko doore ca tikku njare ba ca ñaari conc ya masa gi ngi leen ni masa ci tiim kooku moom sunna la xam nga ne foofu bu doon njàpp raxas ko farata la waaye tey buy ci tiim masa ko sunna lay doon wa tartibu toftale tiim nga timit nag sunna la te mooy toftale ga nga njëkkee xar-xaram ba door caa teg loxo ya toftalee ko niñ ko toftalee xee waaye nag bañ a njëkkee loxo di ko teg maanaam xar-xaram kon timit nag sunnaay tiima ngoog mu des nag ngëneel ya wa fadaayiloo ngëneeli tiim bi ci njëkk tasmiyatu mooy wax bismillah booy jàppale rek commencé wax bismillah ñaareel ba wa taqdimil yumna jiital ndeyjoor xalal yusra ki càmmooy booy tiim loxoom ndeyjoor ngay njëkk a def door a def bu càmmooy ba ca tegu ñetteel ba wa taqdimu zahiri ziraa'i mooy jiital biti xasabu ba moom ngay jiital xalaa baatini ca biir ba da ngay njëkk a masaa biti gi door a masaa biir ga ñeenteel ba wa muqaddimihi jiital li jiitu xalaa mu axirihi ca kaw li mujj sooy masaa kay da ngay dere ci tikku njare bi jëm ca kaw maanaam conc ya waaye doo dooree ci conc jëm ca tikku njare kon nag li war a jiitu nga jiital ko kooku maanaam ngëneel la ci maanaam tiim mu des nag yi nga xam ne day yàq tiim moo tax mu ne war na waaqiduhoo yi firi tiim kël wudu yi moog lii firi njàpp ñoo xem lépp lu yàq jàpp yàq na tiim
moo waral yi ko yàq nag njàpp ñaari yëf la woon moo doon toj ak sababu toj ahdaas ak asbaabu ahdaas ñaar yooyu yëpp nañ ko waxee woon ci njàpp noonu tamit la yàqee tiim am na nag luy yàq tiim te du yàq njàpp ki nga xam ne dafa ñàkkoon ndox moo taxoon muy tiim mu dem bay tiim rek ba nekk ca tiim nga mbaa tiim ba pare rek ñi andil ko ndox su boobaa kooka tiimam nga yàqu na fa bàyyi bi maanaa tiimam nga dem jàpp ji ndax alquran dafa ne woon bala ngeen a tiim na fekk ngeen ñàkk ndox comme xam nga nag jeex na dafa ne woon fa in lam tajidu ma'an fatayammamu comme na wijdaanul maa yi xas na am dootoo ca mën a taxaw di julli waaye su fekkoon ne nag yow boo xamoon ndox tamit doo ko mën a jëfandikoo ndax ragal nga susuk feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér kooku moom boo doon tiim ba ca digg ba mbaa nga tiim ba pare gis ndox tamit yàqut ko ndax yow ndox mi mënoo koo jëfandikoo ñi tiim nag kenn rek moo ci koo xam ne dafa tiim ba ca biir julli ga am ndox julleem nga yàqu kenn rek la ci mooy ki amoon ndox te fàtte woon ne dafa am ndox mu dem ba dugg ca biir julli ga xelam daj ne moom kat ndeke am na ndox da ko fàtte woon moo taxoon mu tiim kooku su boobaa moom julli ga yàqu na bu fekkee mu am ab rakaa na ke teg beneen muy naafila su fekkee amutoon benn rakaa na dog julli ga dem jàppi mu desaat nag meneen masala foofu su fekkee da nga bokk ki ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab balaa dagg julli ga na fekk mu wóor ko ne bu ko daggee mën naa dem jàpp julli ca biir waxtu wa ca moxtaar ma mais su fekkee da ngaa bokk ki ñi wax ne dab laab moo gën dab waxtu kon moom heure bu mu ko fàttalikoo rek dafay dagg julli ga doontele balaa jàpp bay pare julli ga passé su paree maanaam mu jàpp julli ca biti waxtu wa ñi wax loolu nag Cheikh na Ahmad Tijaani ca la bokk su ko defee kon tiima ngoog tiim moomu nag dafa am ñoo xam ne ñett a koy def ki yaakaar am ndox waaye amul ndox waaye yaakaar na kooku boroom xam-xam yi dañ ne ko bala ngay tiim demal ba ca dernier muxtaar ma nga door di tiim danañ la jàngal muxtaar ci téere bi dana ko wax waxtu wu ne muxtaaram ak daruur yoon dana ko wax waaye tànk yegguloo ki dernier muxtaar kooku mënuloo tiimagum comme yaakaar nga soo demee nag ba foofa sa yaakaar tàbbi nga jàpp bu sa yaakaar amul nga door a tiim nga xam ne moom naagu na ne moom du am ndox wóor na ko ne moom ndox mënu koo am kooku moom ca njëlbeenu waxtu wa lay tiim moom buy dégg nodd rek mën naa tiim mu julli ki nga xam ne nag day dengi danaa amam duma am amul ci lu ko leer kooku moom ca digg waxtu wa lay tiim su ko defee nag kon li nga cay déggee ki yaakaara am ndox war a xaar dernier waxtu wa bu tiimee ci njëlbeenu waxtu bu amee ndox day baamu su ko defee nag ki nga xam ne moom dafa naagu ne du am ndox moom ca njëlbeen rek la war a tiim kooku moom bu xasee tiim ca njëlbeen la li ëpp ci borom xam-xam yu fiq yi nee nañ bu amee ndox tamit moom dootul baamooti ki nga xam ne dafa xam ne fële am na ndox ab teen la wala muy déeg wala bi maanaam muy géej waaye dañ ko ne ko ay agressé ñoo fa nekk mu yëg ne bu fa demee mën nañ koo lor nangu alalam mbaa ñu mettital ko ba taxoon mu tiim kooku lam ragaloon bu dàqoo bu amee ndox day baamuwaat ca waxtu wa naka noonu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jottali ndox mën naa jàpp waaye fi mu toog mënut fee bàyyeekoo ba taxoon moom mu tiim julli gannaaw si que bu amee ku ko jottali ndox mi te fekk waxtu wa passé gut kooku dafay war a baamuwaat julleem nga ndax kooku ca dernier waxtu wala war na tiim moo waral bu tiimee ci njëlbeen li mbaa mu tiim ci digg bi bu ndox ñëwee rek day baamuwaat ca waxtu wa bu waxtu wa passé dootul baamooti kon nag am na ki ñoo xam ne dañuy baamu abadan seen tiim gi am ci ñoo xam ne dañuy baamu ci waxtu wa kii baamu abadan mooy koo xam ne dafa tëb rek tiim wutiwul ndox sax léeg-léeg mu dal ci jàkka yi nit ñi nga gis ne robinet baa ngi nii mën naa dem jàpp wala nga gis naanaam ndaayeeg yi ci aju am na ndox moom mu dem rek tiim kooku kay julleem googu da koy baamu parce que moom utiwut sax ndox su ko defee kon kooku mooy kii baamu julleem nga ñi nga xam ne dañuy baamu ci waxtu tamit wax naa la ko su ko defee na nga déggee ci ñi nga xam ne ñoom tamit duñ ca baamoo wante kon nag yi nga xam ne mooy yàq tiima ngoog waaye walaatu salla deefut julli faridataani ñaari farata bi tayamumin ci tiim waahidin ngay genn tiim fauteuil la mais duhul canapé kenn nit la attan moo waral benn farata la attan mënoo tiim génn tiim bëgg ca julli ay farata loolu nag safaanam njàpp la bu doon njàpp moom tànk toj lawul loo bëgg ci farata mën ko caa teg waaye benn tiim benn farata lu dul
boroom xam-xam yi def nañu ruxsatu ci ki nga xam ne dafa taqoo feebar ci yaramam ba mënul jëfandikoo ndox ñu ne kooku mën naa boole ñaari waxtu yu bokkaale ci benn tiim comme tusubaar ak tàkkusaan xam naa dafa xaw a yéex a julli tusubaar ba tàkkusaan jot mu tiim ba mu tiimee julli tusubaar bu paree ca sëlmal ga rek mën na caa teg tàkkusaan kooku ruxsatu la ci ki taqoo feebar ci yaramam may nañ ko mu boole tusubaar ak tàkkusaan ci benn tiim mbaa timis ak gexe su ko defee nag ku dul kooku nag waxtu wu ne ak tiim ak boppam waman tayamama ku tiim nag li farida ñeel juleeg farata jaasa daggana lawoo ñeel ko nawaafilu ay naafila baxdaha gannaaw farata ja soo tiimaloon farata ba sottal lu la neex ci naafila rek mën nga ko caa teg mën nga caa teg bi maanaa bu doon safaagu witar ba tey mën nga caa teg bi maanaa wa masul mushafi laal kaamil mën nga caa teg wa tawaafu wër kaaba ga mën nga caa teg wa tilaawatu jàngal quraan yëpp nag bala nga ko caa mën a teg innawaa mooy bu yéenee zalika loolu wattasala tamu jokk bi salaati ki juleeg farata ga booba ñetteel ba wala mu yaxruj te fekk gën tamit waxtu mi tiimal kon nag boo tiimalee farata lu la neex ci naafile mën nga ko caa teg ñetti sarta bu njëkk ba na fekk nga yéene woon ko ca tiim ak farata ga ñenn nañ même boo ko yéene wutoon tamit mën na ñaareel ba na fekk tamit nga jokkale ko booy pare tey farata ja rek teg ca bi maanaa naafile yooyu nga bëgg caa teg xam ne dañoo jokkaloo ñetteel ba na fekk yàggut ba waxtu wi nga doon tiimal génn waaye bu waxtu waxasee jeex dootoo ci mën a tegati yooya moo tax mu ne inna waa ndéemi yéene na zalika loola wattasala tamu jokk bi salaati ki julli ga walam yaxruj te génnut al waxtu wam doon tiimal wa jaasa dagan na bi tayamu min naafilati ki tiim ak naafila kullu ma zukira lépp lu ñu tuddoon te mooy laal kaamil jàngal quraan wër kaaba ga ak lixtikaaf ak ya ca aju ñu ne faw mun a illal faridata ndare farata tiimam naafila nag mënta yóbbaale farata mooy li gën a kawe naafilaay li gën a suufe li gën a kawe kay toujours mooy yóbbuwaale li gën a suufe mais li gën a suufe mënu yóbbaale lu gën a kawe moo waral kon tiimam naafila boo ko xasee def mën nga caa laal kaamil mën nga caa wër kaaba ga mën nga caa jàngal quraan waaye li nga ca mënul def mooy teg ca farata moom mënut bana wax jooja waman salla ku julli al isha ak gexe bi tayamumin ci tiim xaama na jug li safi jëm ci safa wal witareeg witar baxdaha gannaaw maanaam gexe ga min xëyri taaxirin ci lu duhut yéexi ci misaal boo tiimaloon amoon ngànt ba taxoon nga tiim julli gexe soo paree ca gexe ga sëlmal may nañ la nga teg ca safa su paree safa nga sëlmal may nañ la nga teg ca witar ci génn ak tiim waaye nag bu yàggee diggante ba yàqu na de su fekkee da ngaa sëlmal gexe toogaat fa lu yàgg ba nga xam ne tey ku doon jàng ayatul kursi yu pare na su boobaa doo ca mën a teg safa doo ca mën a teg tamit witar kon kay boo bëggee julliwaat safa foog nga tiimalaat ko tiim ak boppam bu bees waaye tiim ak boppam gu bees googa nag mën naa yóbbaale witar jërul nga naan damaa ji tiimal safa sëlmal bëgg a tiimalaat witar déedéet tiim ak safa gi mën naa yóbbaale witar nañ jokkoo rek moo tax mu ne waman salla ku julli isha gexe bi tayamumin ci tiim xaama na jug li safi jëm ci safa wal witare witar baxdaha gannaaw gexe ga min xayri taaxirin ci lu duhut yéexe bana wax ja waman tayamama ku tiim min janabatin ci janaba fala budda déet jaas fala budda mënul ñàkk fala budda farsu min niyatiha ci yéene janaba jooja mooy su fekkee dangaa yore janaba xam nga ku yor janaba bu jàppee du wér bi nga yoree janaba amuloo ndox moo sangoo wala am nga ndox mais sa yaram nanguwul ko ñemewut ko te amuloo jumtukaay boo ko tàngalee sharia dafa lay wax ne la tiimal nga julli balaa waxtu waa passé booy tiim nag tiim googa noona yéene waale ci toj mu mag mi nga yore te mooy yéene ci sàkkoo daganal julli gi ci tiim gi waaye bu ca yéene maanaam yëkkatim toj ndax suuf mënul yëkkati toj kon nag ni ngay yéenee ci bi nga amee wutoon janaba ca tiim du bokk ak bi nga yoree janaba di tiim ni nga koy yéenee bii mooy ëpp doole moo tax mu ne fala budda min niyatiha foog nga yéeneale ko mi ngi jàngale nag jigéen goo xam ne dafa yore reegal wala mu yore deretu njureel wala mu dem ba ëmb dem ba ci kanam deret arrivé ko xam nga jigéen juróomi deret danay génn ci kanamam deret ju njëkk ja moom la ñuy tuddee reegal kooku nag ku mata am doom rek moo koy am
képp koo gis muy gis régal rek li muy tekki mooy bu xamoon jëkkër rek incha allahu rabbi dana am doom mat naa ëmb. ñaareelu deret ba mooy deretu njureel kooku moom am doom mooy tax mu génn tànk am doom amul rek kooku moom du génn mukk. ñetteel ba mooy deret joo xam ne borom dafa dem ba ëmb duwul jigéen ñëpp lay arrivé mais am na ci jigéen ñu néew ñu muy arrivé ëmb ba pare di gisati deret jooju nag arrivé la ci ëmb li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne duwul régal mais Ibnu Qaasum ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne deret ja régal la ba tey. beneen deret ja nag mooy deret joo xam ne dafa yegg ci fi régal waroon a yem dog moom mu continuer rek bañ a dog wala deretu njureel fi muy yem dog la waroon a mu yem fa tamam dogul mu continuer rek kooku deretu istixaada lañ koy tuddee mooy jorngel. juróomeelu deret ja nag mooy li ñuy tuddee maanaam haadiyu mooy dereti mbaaw ñaareel balaa jigéen a am doom rek da nga gis maanaam mu génnee ko jooju nag moom day xaw a mel ni ciment xet googu sax lay xaw a yore. boo demee Cheikh Khalil mu ne moom dara waru ca lu dul maanaam jàpp maanaam duñ ko sangul na boroom raxas am kanamam rek dem maanaam jàppi. deret yooyu nag lay bëgg a commencer di ko wax. deretu régal moom mu njëkkee moom kana ko njëkk a gis boroom xam-xam yi dañoo wax ne sayyidatuna Hawa suñu yaay mooy ki njëkk a gis deretu régal ñu ne yàlla nattoo na ko ngir nàccal gi mu nàccaloon deret garab ga. yàlla nag ne ko kon comme yaa nàccal garab gi ma la tere woon weer wu dee danaa la nàccal léeg-léeg ma def ko mu gën a yées weer léeg-léeg mu ëpp weer ñu ne kon mooy ki njëkk a gis deretu régal. ñenn ñe ne déedéet maanaam jigéeni banu Israël ñi nga xam ne yonentu yàlla Yaquba moo leen meññ mooy seen maam ku ñu waxatu banu Israël rek Yaqubaay sa maam ñu ne ñoom ñooñu ñooy yi njëkk a gis deretu régal. waaye daal lu ci mun di am moom jigéen ñaa ngi continuer di ko gis ci Adam ci Hawa la commencé wala ci banu Israël borom xam-xam yi dañ caa coow. léegi nag moom mi ngi njëkkee wax ki nga xam ne dafa tàmbalee gis régal benn ndax mooy tàmbali waay bi ñaareel ba mu teg ci ki nga xam ne yàgg naa gis ñetteelee ci ki nga xam ne dafa ëmb di gis moom la mujjee ndax li muy am bariwut moo tax maanaam mu mujjee ko. moo tax mu ne wan nisaa u jigéen mubtada atun ku tàmbalee gis régal wa mu'tadatun ak ku baaxoo gis régal wa xaamilun ak ku ëmb ñett yi lay wax seen atte. wa aksarul xaydi li gën a bari ci mbërëg lil mubtadaati ñeel ku tàmbalee gis kooku moom 15 yawman fukki fan ak juróom rek la du ko paase. koo xam ne ba ko yàlla bindee ba léegi mi ngi door a gis régal dañ koy wax ne ko deret ji àndal ak moom su dogee lu njëkk fukki fan ak juróom demal sangu ji. su fekkee ne nag dem na ba am fukki fan ak juróom mu yegg ca te dogut demal sangu ji da ngaa feebar du la teree woor du la teree maanaam julli du teree tamit sa jëkkër dikkal la. comme daal ku tàmbalee gis moom fukki fan ak juróom du ko paase mukk ndax fukki fan ak juróom lañ jàpp ne mooy li gën a bari ci lu ku laab mooy li gën a bari ci laab mooy kon li gën a néew ci laab. moo waral bi maanaam bu ca yeggee daggu tamit day dem sangu ji ku tàmbalee gis fukki fan ak juróom rek. ñenn ñeneen di day réet nañ ko yëgal ci ay bàjjanam ak ay yaayam laaj leen ñaata fan lay seen régal di am ci ñoom suñ ne juróomi fan ñu ne ko mooy sa xatte kon bu ca yeggee daggu ñu ne ko dollil ñetti fan bu daggee bu daggul mu door a dem sangu ji. borom al axdari yu ne nit ki mën naa bokk ak yow te du ngeen bokk mbir kon daal mi ngi door a gis daal nañ ko appal fii ak fukki fan ak juróom ne ko daal bu mu ko paase. su ca yeggee nag daggu naag daggul demal sangu ji bu ca yeggul dagg demal sangu ji ba tey moom daal du ko mën na koo yées mais du ko ëpp. walil mu'tadati bu fekkee ku baaxoo gis la gis na gisati kooku moom aadatuha baaxam ba ci lañ koy atte dañ koy laaj ne ko luy sa baax mu ne sama baax nag taxawut léeg-léeg mu nekk juróomi fan léeg-léeg mu nekk juróom-ñaari fan ñu ne ko kon daal li gën a bari ci sa baax mooy juróom-ñaari fan mu ne moom daal juróom-ñaari fan moom musuma koo wees ñu ne ko kon yow juróom-ñaari fan mooy sa baax. bis boo ci yeggee mu dog demal sangu ji boo ca yeggee dogul nag ñu ne ko dolli ca ñetti fan juróom-ñaari fan boo ci doolee ñetti fan fukki fan lay doon mu ne dool naa ci ñetti fan waaye ba tey dogul de ñu ne ko demal sangu gi da ngaa feebar. jigéen daal baaxam ñetti fan rek la am droit dolli ko ca donte le baaxam ñetti fan la woon bu ca yeggee daggut na ca dolli yeneen ñetti fay muy juróom benn bu dogee bu daggut mu dem sangu ji
su fekkee baaxam juróomi fan la ñetti fan la cee dolli bu daggeeg bu doggu mu dem sangu ji su fekkee ne nag baaxam dafa nekk di fukki fan ak ñett du ci mën dolli ñetti fan kon day xëpp su boobaa dañ ne ko kon dolli ki ñaari fan bu daggeeg bu doggu nga dem sangu ji su fekkee nag baaxam fukki fan ak ñeent la benn fan rek lay dolli bu daggeeg bu doggu mu dem sangu ji su fekkee nag baaxam exact sax moom fukki fan ak juróom mooy baaxam kon moom dootul dolleeti dara kon nag naan ngay dolli par ñetti fan ak loolu njuumte la dolli ñetti fan benn yoon lañ koy def te balañ koo dolli day fekk buñ ko doolee du tax maanaam mu jéggi fukki fan ak juróom waaye su fekkee buñ ko doolee mu jéggi fukki fan ak juróom dootu dooleetu loola moo tax mu ne walil mu'tadati ñeel na aji baax waxdataa baaxam ba ñu ne ko bu ca xeggee daggul nag mu ne fa intamada bu continuer biha ak moom damu deret ja xegg na ca baaxam daggul muy continuer dem saadat na ca dolli salasata ayamin ñetti fan ñu ne ko faw mu dolli ñetti fan mu ne déedéet maalam tu jaawis feek dolli ñetti fan du ko jéggiloo 15 yawman fukki fan ak juróom ndax bu sa baax nekkee fukki fan ak ñeent boo dolli ñetti fan dalay jéggiloo fukki fan ak juróom kon benn fan ngay dolli bu sa baax nekkee fukki fan ak ñett boo doolee ñetti fan day xëpp ñaari fan ngay mën a dolli bu sa baax nekkee fukki fan ak juróom dootoo dolli dara moo tax mu ne na dolli ñetti fan feek dolli ñetti fan du ko jéggiloo fukki fan ak juróom moo tax mu ne zaadat na dolli salasata ayamin ñetti fan faw mu ne maalam tu jaawis feek dolli ñetti fan du ko jéggiloo 15 yawman fukki fan ak juróom bu ko koy jéggiloo rek na dolli la ko dul jéggiloo muy benn fan ci fukki fan ak ñeent mbaa ñàkk dolli dara buy fukki fan ak juróom mbaa dolli ñaari fan su fekkee maanaam fukki fan la ak ma ñett bana wax jooja walil xaamili ñeel na jigéen ju ëmb bariwut nag baada salasati ashhurin gannaaw ba mu xamee ñetti weer dana am deret ju koy gaar si ju ñu xam ne dana am ci moom 15 yawman fukki fan ak juróom wa nax waa ak niroo fukki fan ak juróom muy ñaar fukki fan ñaareel mu ne jigéen bu ëmbee léegi-léegi mu gis deret jooju mu gis ko nag du julleeti jëkkëram du ko dikkal du xoor dana am ci moom fukki fan ak juróom jëm ñaar fukki fan deret ja nag Ibnu Qaasim ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne du reegal bu ko mooyee nag Maalik ak boroom xam-xam yépp dañoo wax ne reegal la looloo waral Ibnu Qaasim ne tey jigéen buñ ko fase woon mu gis reegal ñi tegaat ci mu am doom mu ne kon dañ koy jam dafa mooy loolu la jàpp moom fekk moom dafa jàpp ne daal jigéen mënta ëmb di gis reegal moo tax moom deret jooju mu ne nañ ko tuddee leneen waaye buñ ko tuddee maanaam reegal Maalik ne ko reegal la waaye bu ñëwee bu fekkee ñetti weer la am ba ba muy xamee juróom benn weer deret ja fukki fan ak juróom lay dire ci moom gën caa bëri ñaar fukki fan su ca yeggee dogut na dem sangu ji xam ne dafa feebar ba tey wa ba'da 6 ashhurin gannaaw bu mu amee juróom benn weer 20 dana fa gis deret joo xam ne dana diire ci moom ñaar fukki fan wa naxwaa ak niroog ñaar fukki fan muy ñaar fukki fan ak juróom bu ca yeggee daggut na dem sangu ji xam ne dafa feebar kon nag léegi-léegi la koy arrivé ci première ëmbam ak ci dernière ëmbam première bi mooy ñetti weer jëm ba juróom benn weer deuxième bi mooy juróom benn weer fekk ba muy amee bi maanaa doom bana wax jooju mi ngay wax nag tey atteeb koo xam ne deretam day ñëw tey ëllëg mu ñàkk ñëw mu ne fa inin xataa bu daggee damu deret ja la faqat na tàppe ayaamuhu bis ya muy ñëw xattaatu kammila ba mu matal aadataha baaxam ba jigéen la goo xam ne dafa yore reegal wala mu yore sax deretu gësin njureel tey deretam ñëw ëllëg du ñëw gannaaw suba mu ñëw gannaawaat suba du ñëw bis ya muy ñëw rek lay compter bis ya muy ñëw nag duñu wax ne journée bi yëpp mi ngi ci yow donte dafa ñëw ba ci kanam mu dog ci mit ba tey bis boobu dañ koy compter muy bis ya muy ñëw nag boo ko compter ba mu jox la sa baax te fekk juróomi fan moo doon sa baax nga xam juróomi fan ca bis ya muy ñëw te daggut dolli ke yeneen ñetti fan ca bis ya muy ñëw boo ca yeggee mu yóbbu la ci juróom ñetti fan bu daggeeg bu daggul nga dem sangu ji kon bis ya muy ñëw rek ngay compter waaye nag yeneen bis yi nga xam ne ñëw doo ko compter boo ca yeggee ba ci sa baax mu dog demal sangu ji bu dogut dolli ci yeneen ñetti fan ca su fekkee dolli ci ñetti fan sax du tax mu jéggi fukki fan ak juróom su fekkee kay fan ya sa baax fukki fan ak ñeent la ngay compter fan ya muy ñëw ba mu nekk fukki fan ak ñeent benn fan ngay dolli kon ca bis ba muy ñëw mu ngoog noonu nga ngay xiyaas la ca des moo tax mu ne fi inin xataa bu daggee damu deret ja la faqat na tàppe ayaamoo bis ya muy ñëw xattaatu kamila ba mu matal aadata baaxam ba léegi nag dafa am yoo xam ne boo xasee yore reegal dafa lay xaraam doo ko mën a defati yooyu lay wax si wala yexil du dagan lil xaay di ñeel ko amee reegal muy mbërëg salaatun julli boo xasee yore reegal julli warul la julli wérul la wala sawmun du caa kenn koor warul la koor wérul la wala tawaafun du caa kenn wër kaaba ga warul la wérul la wala masu mushafin du caa kenn laal kaamil warul la wérul la waaye mën ngaa jàng alquran waaye buy laal kaamil wala du xoolu masjidin du caa kenn tàbbi jàkka ku xas maanaam yore reegal doo dugg jàkka warul la wérul la
kon da nga ciy déggee doo def tamit lixtikaaf ndax lixtikaaf ci jàkk rek lañ koy defee wa alayha war na ko xadaa u saw mi fay koor ga duna salaati walis julliya wa qiraatuha ak jàngam jaayisatun aji dagan la boo yoree régal waxtu julli ya la ca faat doo ko fay waaye koor ga moom da nga ko fay lu tax ndax kat régal dafa nekk luy ñëw toujours julli nekk luy ñëw toujours ñoom ñaar nag boo ko bëggee luy ñëw toujours nga bëgg koo fay comme te taliit yi la ñëwal toujours day métti te diina gi diina jàppandal la yassiro wala tu'assiro la yonent bi wax ñaareel ba lu tax ngay fay koor ga koor moom du luy ñëw toujours xat mu jot wenn yoon lay ñëw kon kay kooku boo ca xamee bor nga mën koo fay day yomb te régal gi tim bu ñëwee mënul sori ci yow ba ëpp fukki fan ak juróom kon kay kooku fay ko yomb na li waral fay gi nag ci julli ci ca koor ya bañ a fay julli ya mi ngi bàyyi ko ci suñu maam Adama soxnaam Xawaa dafa gis régal ci waxtu julli laajut yàlla dara yàlla waxut ko dara moo tax fayut julli ya jamonoy koor mu gis régal mu laaj ko yàlla ne ko na fay koor ya ndax war ak laaj dafay waral ak waral moo taxoon yonent bi daan wax ne bàyyi leen bërig laaj dafay waral bëril ak waral bërig waral dafay waral yokkat ak ña ñuy waral te saa yu ñu waralee ci yow nga yokkat rek ay duma mën caa tege moo tax keroog ba mu taxawee ne hey yéen jaami yàlla yi yàlla farataal na ci yéen xaj benn saabi yu taxaw ne ko ndax xat mu jot la yonent bi noppi waaye laaj ko ne ko ndax xat mu jot la ba muy ñett yoon yonent bi noppi ba mbir ma sedd mu ne leen su ma waxatee fu ma xem leen fa tey kat yow mi ma ne xat mu jot la su ma ne woon tey xat mu jot la ne waaw rek li ko noon xaji màkk xat mu jot farata lay doon ci jëmm ju nekk te du ngeen ko man kon nag bàyyi leen bërig laaj dafay waral bëri ak waral bërig waral dafay waral yokkata ña ñuy waral fu ma waxati fu ma fa xem rek xem leen fa kon nag laaj ak aadama moo waral ñiy fay koor ya bu laajutoon li ko noon génn jigéen du fay koor comme ni nga xam ne duñ fay julli ya moo tax Sayyiduna Aysa ne ñun de fayloo nañu julli ya fayloo nañu koor ya waaye fayloo wuñu julli ya wala yaxilu du dagan li zawjiha ñeel jëkkër ja farjaha muy laal pëy ma bu sa jigéen sa jabar yoree reegal amuloo droit di laal kanamam wala ma bayna surratiha du caakeen laal la nekk ca diggante jumbax ba wa rukbatayha ak diggante ñaari bët woom ya xataa taxtasila ba mu sangoo kon nag bu sa jigéen yoree reegal sa soxna diirëb lim koy yore lépp amuloo droit bànneexu ci moom ci pëyam ma ci kanamam ci loo xam ne direct lay doon naka noonu gannaaw bi nga xamee ne nii maanaam direct reegal ja dog na waaye sangoo gut tamit amuloo droit bi maanaam ànd ak moom kañ nga koy man mooy bu sangoo ba pare rek léegi nag su fekkee ne tamit maanaam diggante bi mu yoree reegal ba fa muy sangoo roon suuf ba sér ba li ko doree ci diggante jumbax ba ci bët wóom ya amuloo droit teg sa loxo ci moom mais bu dee ca kaw sér ba nag moom ñu ne terewuñ la ko waaye nag sori ko moo gën ndax ku yurndu am ñag bu yàggee rek nga tëb ñag daal sori ñag ba rek moo gën su ko defee kon yooyu luñ la tere la mu bàyyi ko rawatina kon nag sëy ak moom ci jamonoy mi nga xam ne mi ngi yor reegal lu bon la alquran wax na ko yasalunaka xanil maxiidi qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna hatta yataharna kon nag gaa yi ñëwoon nañ ci yonent bi laaj ko ne ko waaw suñu soxna yi bu ñu xamee reegal ne mun a sori leen sobe la bu leen jege ba tañu laabee sori leen loon jógi nag terewuñ la nga tëdd ak moom benn lal dara negut ca terewuñ la mu toggal la ñam nga lekk ko terewuñ la nga toog ak moom di waxtaan waaye comme bëgg a def ni ba ñi nga xam ne banu Israël nañ daan def ku sa soxna yore woon reegal nga ber la doo bokk ak nit ñi lekk doo bokk ak nit ñi naan doo bokk ak nit ñi tëdd loolu nag moom xatal tëdd waaye rek la ak xatal na maanaam dundin bi waaye lislaam teguñu ko li mu bañ daal mooy bànneexu ci diggante jumbaxam ba ci bët woomam kanam ak gannaaw kooku daal tere nañ la ko nag rawatina nag bànneexu goo xam ne dafa nekk ci roon sér ba kooku ñëpp ci dëppoo bu dee nag ca kaw sér ba ñeen na koo xam ne ñenn nga dëppoowuñ ca waaye daal sori ko moo gën léegi nag mi ngi jàngale gësin te mooy deretu njureel moo tax mu ne fas lu ni di teq la fi nifaas yi ci gësin wan nifaasu gësin kal xay di moom mbërëg ñoo xem fi man yi ci tereem lépp luñ la tere ba nga yoree reegal ba nga yoree gësin tere nañ la ko lu mel ni laal kaamil wër kaaba ga dugg jàkka li'tikaaf julli xoor ya ca xaju yépp dañ la ko tere wa aktharuhu la ca gën a bëri sittuuna yawman mooy juróom benn fukki fan du ko xëpp fi jigéen amee doom ba fay deretam di dogee mënul yàgg ba passé juróom benn fukki fan bu ko xëppee rek dafa feebar na dem sangu ji waaye nag fa in qataa bu daggee addamu deret ja qablaha njëkk juróom benn fukki fan ya walaw fi yawmil wilaadati donte bisam njuréel ba la
irtasala na dem mu sangu ji wasala ta mu julli bu yàlla dimbalee ko nag mu yor régal yàlla mu yor deretu njureel mu am ci moom fukki fan dog wala mu am juróom-ñaari fan dog na dem sangu ji julli xoor jëkkëram dikkal ko su fekkee ne nag sax dafa bokk ca ñi yàlla may bis bi mu amee doom rek ci la deretam dog ba tey tamit na dem julli ji na dem sangu ji na ko jëkkëram dikkal la ci aju lu ñu war a def lépp ku laab moom ti war na koo def ñu nag ñu yàlla may la yàlla mayoon na ko suñ maam ju baax ja Cheikh Omar Fuutiyu rahmatullahi alayhi daana wax ne musuma tardeel sama yaay julli dafa bëgg a wax ne fi nga xam ne fi la ma yàlla mayee ma gane si àdduna laata waxtu julli way jot rek fekk na sama yaay moom set na ba julli waxtu wa wax léegi nag bi nga xamee ne médecin yi seen a xereñ yi feeñ na néew na nga gis jigéen guy amee régal deretu njureel kon juróom benn fukki fan léegi kay ñaareel fukki fan rek ñenn ñi semaine rek ñenn ñi fukki fan ak juróom rek fekk dog na bul nekk nag mu dog nga naan juróom benn fukki fan lañu waxoon ñu toog ko duñ julli kooku moom caaxaan la bàkkaar bu bari nga cey jëlee saa yu dogee rek demal nga sangu ju julli ji moo tax mu ne walaw fii yawmil wiladati irtasalat adem mu sangu ji wasalatam julli ñu ne ko waa bu ñëwaatee nag mu ne fa ida aawadaha bu fekkee dafa delsiwaat moom deret ja addamu deret ja fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante doggaak dellu si ga 15 yawman di fukki fan ak juróom fa aksara topp lu gën a bari fukki fan ak juróom kaana day nekk saani deretu ñaareel ji dellu si xaydan di mbërëk wa ilaa su fekkee dafa xées fukki fan ak juróom niki juróom benni fan mbaa juróom ñaar wala juróomi fan mbaa ñett dumma dañ koy tàpp ilal awali mu jëm ca deret ju njëkk ca mooy gësin nga moo jeexagut wa kaana mu nekk min tamaamin nifaasi ba ca mat ak gësin dafa bëgg a wax ne su fekkee da ngaa xam deretu njureel yàlla dogal nga xam mu am ci yow fukki fan mbaa fukki fan ak juróom mbaa weer dog demal nga sangu ji julli ji ba mu dogee nag nga toogaat ba ci kanam mu dellu siwaat kon bu del siwaatee ñaara mën a xam benn fi mu del siwaatee yées fukki fan ak juróom su ko yéesee jàppal na deretu gësin nga moo jeexagut moo dellu si nga ne lim amoon ba muy dog ñu ne weer kañ la dellu si nga ne tey nga ne kon xam naa weer ak benn fan tey suba ñëw na nga ne xam naa weer ak ñaari fan dàqeeg moom jëm juróom benn fukki fan su ko defee nag bu yàlla mayee chance mu dog ci diggante bi laata beneen weer way jeex demal nga sangu ji demal nga julli ji su fekkee ne nag maanaam dafa continuer ak yow ba beneen weer wi door di deexaat mu fekk weer wu njëkk wam njëkkoon a dog muy juróom benn fukki fan kon nag bu ca yeggee dog naam dogut demal nga sangu ji demal nga julli ji su fekkee ne nag fi deret ji dogee ak fi mu dellu see bi nga compter fan ya mën na fukki fan ak juróom kon yow ameetuloo régal mais yore ameetuloo kon gësin ameetuloo deretu njureel mais yow régal nga yore mooy mbërëg su diggante bi matee fukki fan ak juróom rek deretu ñaareel ji su boobaa mbërëg la su boobaa saxaate mooy xatte mbërëg comme nag mooy saxaate seetal mbërëg bu amaan ci yow ñaata fan lay xam nga ne juróom benni fan de moo doon li gën a bari sama baax ñu ne la yegg na ca nga ne waaw dagg naam dogul nga ne dogul ñu ne dolli ci ñetti fan nga ne dolli naa ko ci muy juróom-ñeenti fan dagg naam dogul nga ne dogut ñu ne la demal sangu ji da ngaa feebar kon nag loolu rek la moo tax mu ne fa idan qataa bu daggee addamu deret ja qablaha njëkk ñaari weer ya walaw fi yawmil wiladati donte bisam njureel ba ci la dog ixtasala na dem mu sangu ji wasala tamu julli ji fa ida aawadaha bu dellu si addamu deret ja fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante dogga ak dellu si ga 15 yawman mat fukki fan ak juróom fa aksara topp lu gën a bari kaana day nekk saani deretu ñaareel ja xaydan di mbërëg wa ilaa su fekkee xées na fukki fan ak juróom dumma dañ koy tàpp ilal awali mu jëm ca deret ju njëkk ja wa kaana mu nekk min tamaamin nifaasi ba ca mat ak gësin su ko defee nag kon loolu tamit am na beneen sew-sew léegi-léegi Oustaz Assane Diouf jigéen am doom benn doom la am yàlla dogal médecin yi xamal ko ne ko am na lu des ci sa biir bi mooy beneen doom su boobaa su fekkee dafa am benn doom mu continuer ak moom ba am weer wala ñaar fukki fan jeneen doom nga door di génn su boobaa ñoom ñaari doom yëpp la ñuy boole génn gësin gi mu dooree ca doom ju njëkk ja foofu lay dooree moo tax kon doo wax ne sama doomu ñaareel ji amagul deretam matagul juróom benn fukki fan doom ju njëkk ji bu xasee mat juróom benn fukki fan rek su boobaa dañ ci aj doomu ñaareel ji su ca yeggee bu daggeeg bu dogul yëpp nga dem sangu ji waaye su fekkoon ne tey danga am doom ñu ne la médecin yi xamal la ne sa biir de am na lu ci des nga toog ñaari weer ak deretu doom ju njëkk ji ba ñaari weer ya jeex nga door a amaat jeneen doom kon nag fa nifaasaani ñaari gësin la su boobaa ni nga muñalee kii ñaari weer ni ngay muñalee liiram ñaareel bi yeneen ñaari weer kon yow li ngay ñàkk julli dana bari moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu wax sayyidatuna Aïcha ak mbooleem jigéen ñi ne leen
tamkusu ihda kunna shatara umriha la tusalli mu ne li ëpp ci yéen jigéen ñi kenn ci yéen dana toog genn wàllu dundam lépp bu ko calculer fekk julli wut ko kon nag sa genn wàll dund gi nga war a julli boo ko julli wut dafay xaw a doy waar moo tax foo laabee na ngay profité ki julli ndax laaba di mi ngi ñëw su ko defee nag kon ma nga noonu foofu nag ki ko fase am na fa bénéfice su fekkee da ngaa fase woon sa jabar xam nga kon tant que amagul doom fase mu njëkk la am nga droit fay li ji ko yàlla dogal mu am benn doom médecin yi xamal na ko am na beneen doom bu des ci sa biir bi kon jeneen doom jooju fekk génn gut yow am nga droit fay li ji ko fay li nag mooy wutal ko seede rek amul joxe dara amul takkaat kon moom gis nga ko kooku sa bénéfice la yow jëkkër ji su fekkee jëkkër jaa dee tamit tay la jëkkër ji dee mu am doom tay waaye déggee jiitu maanaam am doom gi su fekkoon ne benn doom la woon rek biir ba jeex na dara desu ca moom dootul tënjati jeex na ca ëllëg sa bu gisee beneen jëkkër mën naa sëyi su fekkee ne nag tey xamal nañ ko ne jeneen doom des ci sa biir bi doom yooge tànk génn gut maanaam moom tënjam jeex a gut su fekk génn gut rek génn tënjam du mën a jeex kon nag buntab gësi na mbërëg mi ngi noonu waaye tamit buntab tiima ngoog amu Malik radiyallahu taala an def na tarxiis mooy yolomal mu ne xale boo xam ne day jàng ci alquran mu ne may nañ ko mu téye kaamil ndax toujours muy jàpp dafay xaw a jafe ñu ne ko xanaa bañ koy may day fekk mësoor agut Malik ne walaw kaana baalixan donte lekku mësoor la ba tey te muy xale bu cay jàng mën na koo yore fekk ma ngaat jàpp dem na sax ba def tarxiis ci ki nga xam ne amu Malik jigéen la mais radiyallahu taala an def na tarxiis mooy yolomal mu ne xale boo xam ne day jàng ci alquran mu ne may nañ ko mu téye kaamil ndax toujours muy jàpp dafay xaw a jafe ñu ne ko xanaa bañ koy may day fekk mësoor agut Malik ne walaw kaana baalixan donte lekku mësoor la ba tey te muy xale bu cay jàng mën na koo yore fekk ma ngaat jàpp dem na sax ba def tarxiis ci ki nga xam ne amu Malik jigéen la mais radiyallahu taala an def na tarxiis mooy yolomal mais nag bu fekkee dugul kooku moom ku mun di doon bala ngaa yore téere alquran na fekk nga set ba pare maanaam jàpp door di ko war a mën a téye kon nag alquran na ngoog ak xatte yi nga xam ne borom al axdari yi wax nañu ko amu Malik moo tax mu ne laay radiyallahu taala an def na tarxiis mooy yolomal mu ne mësoor bu nekk ci Malik tarxiis ci ki nga xam ne amu Malik jigéen la mais radiyallahu taala an def na tarxiis mooy yolomal mais nag bu fekkee dugul kooku moom ku mun di doon bala ngaa yore téere alquran na fekk nga set ba pare maanaam jàpp ku mun di doon bala ngaa yore téere alquran mais nag bu fekkee dugul kooku moom ku mun yoloma mais nag tarxiis mooy yoloma mais nag bu fekkee dugul kooku moom ku mun di doon bala ngaa yore téere dem na sax ba def tarxiis ci nga xam ne mu Malik jigéen la mais radiyallahu taala def na tarxiis mooy yoloma kaamil nekk ab xaaj yow miy jàng may nañ la nga lal ko fekk jàppuloo wala mastu lawxil quran daganut muy laal xaliwaay alquran alxasim bu màgg ba ala xeyri wudu ci lu dugul njàpp mooy koo xam ne jàngut jàngalewut kooku moom aliwa juñ bi ñu alquran sax wala koo laal dafa war a fekk mu jàpp ñu waaye nag bu fekkee ñu ne kuy jàng nag mu ne illa li mutaallimin rek kuy jàng fii ci aliwa ja buy xale buy jàng de moom ci aliwa ja kooku may nañ ko mu laal ko fekk moom jàpput comme nañ ko mayee woon mu laal xaaju kaamil te fekk moom jàpput aw muallimin wala koo xam ne day jàngale yu sayoo ku koy corriger di ko wéralal fekkee muallim nga di toppatoo maanaam mbind xale yaag seen darsu yaag ya ca aju yi leen jubbanti su boobaa may nañ la nga laal lu manqué kaamil te fekk yow jàppuloo may nañ la nga laal aliwa juñ bind alquran te fekk yow jàppuloo boo nekkoon nag ab jàngalekat fële dem ci daaraay jàmbur fekk yow jàngalewuloo foofa jànguloo foofa tamit boo fa bëggee téye ab kaamil faw nga nekk koo xam ne da ngay jàpp su fekkee nag yaa ngi ca sa daara ja nga xam ne yaa ngi corriger xale ya boo fa bëggee téye lu manqué kaamil te fekk yaa ngi si jàngale ma man ngaa ñàkk a jàpp dagan na ci yow waaye kaamil moom bu ko xasee mat kiy jàng ak kiy jàngaleeg ñëpp a ci xem dañoo war a jàpp door di ko laal wastabi yu xale fii matsil quran ci laal alquran kal kaamil alquran kal kabir yi moom mag ñoo ca xem nañ ko teree mag ñi nañ ko teree xale moo waral nag wal ismu bàkkaar ba ala mun naa wi lii war na ki ko jottale loolu ñeel ko ki ko yónni daal mu andil ko ko wala mu yónni ko ko mu tegal ko ko kooku moom mag moom moo gàddu bàkkaar ba wa man salla ku julli bi xayri wudurin ci lu duhun jàpp amidan mbir moom koy aji tay yaa ngi nii tëb rek jàpp julli te fekk jàppuloo soo fekkee da nga amee ngantal jàpp tamit tiimuloo da nga xëy rek soobu ci julli ga fa huwa kooka moom kaafirun xéeféer piir la wala iyaasu muslu bilaay nekk na ci yàlla ndax baatab kufru boo ko tuddee rek muslu ci yàlla yàlla nañ ci yàlla musal boo déggee mën a la xéeféer la ndax dafa weddi dara ci diine ji ndax kat sharia dafa ñu jàngal ne jàpp dafa war farata la
kenn ci yéen mënul julli lu dul mu jàpp bu amee ngànt mu tiim yow nag boo xëyee rek soobu ci julli ga jàppoo tiimoo day tekki ne da ngaa bëgg a wane ne maanaam jàpp dootul farata te diine yàlla ji boo ci weddee dara ak nga weddi lépp ñooyam xatte xéeféer nga kon nag atte yaa ngoog ci Laxdari kaamil bu mat sëkk ñëpp lañ ko tere kiy jàng kuy jàngaleeg ñëpp a ci xem boo ko bëggee laal faw nga nekk koo xam ne da ngaa jàpp bu manqué kaamil may na ñaara ñi laal ko ci lu dul jàpp mooy kiy jàng ak kiy jàngale su fekkee ne nag manqué na kaamil ba tey ki jàngut jàngalewut moom léeg-léeg lay juux ci alxuraan kooku moom bu ko bëggee laal lu mu tuuti tuuti nag jàpp boo xamee ngantal jàpp mu tiim door di mën a téye kaamilu alxuraan wala muy door a téye ma ne xaaj ci alxuraan kon nag atte yaa ngoog ci Laxdari ci buntu boobu nga xam ne moo doon laa yaxilu li gayri mutawaddiin léegi nag ñu ngi dugg ci buntu bii nga xam ne bu ama am solo la te mooy buntu boo xam ne dafay jàngale nu ñu war a sangoo janaba mu nekk loo xam ne lu ama am solo la wax ne tamit ñana war a sangu sangaayal janaba ak kañ la lay war a mën a gaar nga door di sangu sangaayal janaba léegi daal ci shariatul islamiya sangaay yi nekk ci biir sharia ñetti xaaj la dafa ci am sangaay boo xam ne ci biir sharia sunna la am ci sangaay boo xam ne dañ koo sopp am ci sangaay boo xam ne dafa war bu war nag foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko baxee da ngay xam bàkkaar buñ sopp foo ko déggee mooy boo xam ne boo ko defee moo gën mais boo ko bàyyi woon tamit doo ci xam benn bàkkaar buy sunna bi nag mooy boo xam ne boo ko defee xam yool bu bëri dundal sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te yonantu bi nee na képp kuy dundal sama sunna danaa la boole ci ñamay ramu ëllëg ca yowmal qiyaama su ko defee nag soo ko bàyyee yaay ñi nga xam ne yaa ngi rey sunna léegi nag ñetti xeetu sangaay yooyu moo am ci shariatul islamiya boo calculer nag yi ñu war a sangu yëpp yu sunna yaag yuñ sopp yaag maanaam yu farata yi nga xam ne dafa war yëpp boo ko calculer dana yóbbu ci fukki cangaay ak juróom-benn léegi nag sangu mi nga xam ne mooy sangum sunna bokk na ci sangum aljuma maanaam bu aljuma jotee bala ngaa dem sa jumaa ja dañoo bëggoon nga sangu sangu mooma nag ñaar moo koy yàq boo ko xasee sangu ba pare lekkati fa mooy añ sangu ma yàqu na boo fa añul tamit te lekk fa lu xaw a bëri ne damay mosaale ga xaw a bëri suba sangu ma moom yàqu na naka noonu boo ko xasee sangu ba pare tamit nelaw fa yàqu na kon liñ bëgg ci sangaayal jumaa soo ko xasee sangu rek bu fa defaat lu dul soo ko mënee dem ca jumaa ja ba ca tegu moo ca sunna ya mooy sangaayal xarmal kuy dem Makka boo bàyyee ko Madinatul Munawwara def maanaam ziyaara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo demee ba ci fi ñu tuddee Bi'ru Ali foofa nag la ñuy war a wàccee ñun ñi bàyyeekoo Sénégal bu ko defee foofa la ñuy xarmalee sangu mooma ñuy sangu mooma sangoom sunna la moom tamit yu bëri la mu des nag bu dee sangu yuñ sopp yi tamit yu bëri la bokk na ca maanaam sangum korite bisu korite ak maanaam bisu tabaski ak sangu bisab arafa yu mel noonu yooyu ci sangaay yuñ sopp yi ci la bokk bu dee sangu yi nga xam ne nag moom dafa nekk di lu war obligatoire la mënul ñàkk kooku juróomi sangaay la waaye juróom ya nag ñeent yëpp borom xam-xam yi dëppoo nañ ca juróomeel ba lañ wuutee ñi ne ca la bokk ñi ne bokkut ca juróom yooya ba ci njëkk mooy ku am janaba war ngaa sangu ñaareel ba ku yore maanaam deretu régal ba mu dog war ngaa sangu ñetteel ba ku yore woon deretu njureel am doom yàlla dogal deret ja dog kooku tamit war ngaa sangu ñeenteel ba ku dugg ci lislaam nekkoon ab yéeféer bu xasee tuub kooku war naa sangu ñaar nag mën naa sangu ba pare door a tuub mën naa tuub ba pare tamit door a sangu waaye Cheikh Khalil nee na su fekkoon ne dafa sangu ba pare yàlla dogal mu bëggoon a tuub sangu ba pare ba dara desul duñ ñëw war a tuub rek far mu dee su boobaa moom du tax ñu jàpp ne jullit la duñ ko sang duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko suul ci xarmeelu jullit ñi dañ koy bàyyi ak mbokk yéeféeram yi ngi defal ko loolu lépp su boobaa nag loolu moom ci ñun ci saahir lañ mën a atte mu des nag diggante moom ak yàlla ci xol bi nga xam ne amee woon na ko ca pour ngir ñëw def si ko waaye ci saahir moom li ñu atte loolu lañ koy mën a atte lu dul ñu ne mu nekk koo xam ne dafa nekk muuma mënul wax dafa pasine dafa bëgg a tuub ñu ne ko kon da ngay dem sangu mu dem sangu ci bay ñëw far dee su boobaa moom bu ñëwoon tamit du mën a tudd baatu seede bi su boobaa kooku moom dañ ko sang dañ ko jullee dañ ko suul tamit ci armeelu jullit ñi mais bu nekkee ku mën a wax tant que tuddagul baatu seede bi rek duñ ko mën a compter ne moom jullit la bu kon nag sangu tuub mën na tuub tamit sangu mën na naa nag li gën a gaaw mooy rek fexe mu gaaw tuub door a dem sangu ji ba ndax dee moom dafay bette moom moomu nag buy sangu dañ ko koy jàngal ci biti balaa dugg ca biir wanag wa wan ko ne ko booy sangu da ngay njëkkee raxas say loxo xobbeeku li ko dalee sa jumbax ba ci bët woom dañ ci yegg si jàngal ko ba mu leer su fekkee ku naqari xel la benn waaye day nekk ci biti moom mu nekk ci biir mu koy wan ne ko raxasal sa loxo yi mu ne ko pare naa mu ne ko léegi tamit jëleel sa jumbax ba ci say bët woom mu ne pare naa di ko defal par benn ba mu jeex waaye nag balaa dem di xool awraam loolu nag moom bëgguñu ko
na fekk mu raxas léppam ba nëbbu la ca des mu door di ko kii kon nag yooyu xool awra li koy war day fekk daroreetu tax xam ne loolu rek moo fa mën a sës moo fay mën a tox da ba ca tegu nag mooy sangaayal niiw koo xam ne dafa génn àdduna kooku tamit bu dee nii ñuy sangoo janaba di ko sangoo ku deretu ragalam jeex dagg ak ku deretu gësinam dog ak ku tuub dugg ci lislaam kooku tamit noonu lay sangoo léegi nag kon ñeent ya ma njëkk a wax ñëpp ci dëppoo juróomeel bi rek lañu wutee mooy sangaayal niiw ndax moom dafa war wala warut kooku nag borom xam-xam yi coow nañ ci coow yu bëri borom Laxdari nag moo tax moom mu tudd ñett ya waaye ñett yi mu tudd dugaale na beneen bi muy ñeent mu noppi ca ba ñu wutee kon daal ñett la tudd waaye biir ñett yi déggee nañ ci ñeenteel ba su ko defee nag ba ñu wutee moom mu noppi ci moom nag lay bëgg a ñëw si nii di ko wax si moo tax mu ne yajibu dana war alxuslu sangu muy sangaayal janaba min salaasati asiya ci ñetti yëf mooy waral sangum janaba bi ci njëkk ci ñetti ya aljanaba mooy janaba sangum janaba de dafa war janaba nag bu fekkee nit ki da koo am dafa war a sangu ji dana la wax janaba ñaata xaaj la wal xay bi ak dogug deretu reegal ku yore woon deretu reegal bu dogee demal sangu ji ba ca tegu wan nifaasi ak dogug deretu gësin deretu njureel moom bu xasee dog tamit demal nga sangu ji janaba la njëkkoon a wax nag moom ndax sangum janaba mii ci ngay déggaale sangum ku tuub dugg ci lislaam ndax ku ne xam na ne ku tuub nekk am mat dugg ci lislaam ku ne xam na ne sobe la fees ak tepp moo tax alquran di wax ne innamal musrikuuna najasun xéeféer yi ay sobe lañ kon nag ba mu tuddee janaba rek sangum janaba dugalaale na ci sangaayal ku tuub dugg ci lislaam moo tax ma ne la ñett yi la tudd nga mën caa déggee ñeenteel bi ba nga xam ne mooy juróomeel bi mu xam wuutee borom Laxdari moom dafa caa noppi te mooy sangaayal ku génn àdduna janaba moomu nag ñaari yëf a koy waral moo tax mu koy wax nii fal janabatu janaba xismaani ñaari xaaj la ahaduhuma kenn ca ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génn ak maniyu bi lasatin ànd ak bànneex mu'tadatin bànneex boo xam ne buñ baaxoo la fii nawmin mu génn ci nelaw aw yaqzatin mbaa ci yeewu bi jimaain ci booloo ak jigéen la génnee aw xayrihi mbaa lu dul booloo mooy tëdd ba guddi gént wala nekk kuy xool ayu yoo xam ne lu bon la ci télé bi mooy nga ngay xool loo xam ne ci ay journaux la wala ak ya ca aju nga nekk ku sàggan ba sa mën yu génn wala nga nekk kuy foog sa bopp ba sa mën yu génn ba tey tamit yii mooy maanaam benneelu xaaj ba tey ci benn ba la nekk kon nag wax na ne kon liy waral sangu janaba bi ci njëkk mooy mën yu mu génn mais du ne bu génnee rek war ngaa sangu de ci sartaam mu génn lëkkalikoo ak bànneex kon nag ñu déggee ci ne bu génnee ci lu dul bànneex borom warta sangu mu mel ni tey ku ñu dóor ba mën yoom génn kooku kay warta sangu ndax du bànneex naka noonu koo xam ne dañ ko jox benn xibaar boo tàggee ko mbokkam mu ko jege mu tiit ba mën yoom génn kooku tamit du sangu wala ñu jox ko xibaar bu ko neex mu kontaan ba mën yoom génn kooku tamit du sangu wala dañ ko dugal ci ndox mu tàng mu maanaam mën yoom génn kooku tamit du sangu wala tey nekk na génn na ci bànneex mais bànneex ba mu génn duhut buñ baaxoo mooy tey koo xam ne dafa sàggan sol tubay war aw fas di ko dawal ba mën yoom génn kooku tamit li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ du sangu ndax génnut ci xanam ak bànneex buñ baaxoo naka noonu koo xam ne dafa yore woon benn picc ba nekk fu nekkul ci kaw awraam mel nekk ca tànk ya wala mu nekk ca loxo ya wala mu nekk ca bopp ba mu koy xasan di ko xasan ba far mën yoom génn kooku tamit du sangu ji ndax génnut ci xanam ak bànneex buñ baaxoo waaye nag picc ba bu nekkoon ci kaw awraam mu xasan ko wala awraam sax nekkul benn picc mu nekk di ca foog boppam ba mën yoom génn kooku moom faw mu dem sangu ji kon nag duhul ne saa yu mën yu génnee rek borom war naa sangu mais fokk mu génn ci anam ak bànneex jàllale bi ko tamit génn ci maanaam bànneex boo xam ne buñ baaxoo la waaye bu génnee ci lu duhul bànneex borom du sangu bu génnee ci bànneex te duhul bànneex buñ baaxoo tamit borom du sangu foog ñaar yëpp dëppoo ca loolu nag bu ñaari xasee am génn na ci bànneex génn ci bànneex buñ baaxoo moo xam ci nelaw la moo xam ci yeewu la moo xam ci jaxasoog jigéen la moo xam ci lu duhut loolu su boobaa tamit borom war na dem sangu ji ñaareel ba nag lay wax ci janaba wasaani ñaareel ba ci janaba maribul xasafati mooy fàdduk xasafa fil farji ci pëy mu mun di doon maanaam dafa jël la ko yàlla dénk nekk daanaam tàbbal ko ci pëy mu mun di doon moo xam da koo tàbbal ci pëyam soxnaam war naa dem mu sangu ji bu sàgganee tàbbal ko ci pëy moo xam ne duhut mu soxnaam gannaaw bi mu waree sangu ji fekkee kooka nekk na koo xam ne musta am jabar war nañ koo caw téeméeri yar su fekkee nag mosoon naa am soxna jàllale bi ku jël loola dem def ko ci pëyam jàmbur su boobaa moom war nañ ko yóbbu ci jàkka gasal ko pax dugal ko ca sànni ko ay xeer ba mu dee gannaaw bi nga xamee tamit moom sangu war na ko ba pare ca loola léegi nag su fekkee tamit da koo tàbbal ci pëyam ku dee
ku sàggan fekk niiw yi ñi suul leen tabarkàlla nga dem suul leen di sëy ak ñoom kooku tamit war naa dem mu dem sangu ji waaye kooku nag mbugal mu rëy lañ war a teg ci kawam xam naa loolu fi la ñeme yàlla ak mbon mën a yem te loolu bari na fi loolu léegi su nekkee ku sàggan tamit jël la ko yàlla dénk mu tàbbal ko ci pëyam bàyyi ma moo xam nag la xar la bëy la su boobaa tamit war naa dem mu sangu ji waaye nag kooku war nañ ko def ta'zir imaam duñ ko dóor téeméeri yar imaam mooy seet yan yar moo jaadu ci moom ne daal nañ ko dóor juróom fukki yar wala boo attee ñi caw ko juróom ñett fukki yar wala boo attee ci moom fanweeri yar lu nga xam ne daal moo tolloog nam ko defee rek su ko defee daan yi ko ca imaam teg rek sharia dana ko nangu kon nag nit ki li ko yàlla dénk daal saa yu ko dugalee ci pëy mu mun di doon luy dund la luy dee la nit la bàyyi ma la lu mun di doon su boobaa kooku moom sangaay war na ko kon nag mi ngi noonu moo tax mu ne wasaani ñaareel ba maribul xasafati mooy fàddu xasafa maanaam fil farji ci pëy su fekkee nag léegi waa ji maanaam dañoo dagg zakkaram genn wàllu zakkara la amee maanaam mu jël lam am lu muy tuuti tuuti tàbbal ko ci pëy mu mun doon ba tey tamit war naa dem mu sangu ji moo tax nag bu ko teg rek ci xasafa ji moo taxoon yonent bi dafa daan wax ne daal ñaari palaasu làkkuwaay saa yu ñu dajee rek maanaam sangu moom war na kon nag sangoo ngi noonu di war ci lii nii kon nag ñaareel ba mooy maanaam fàddug xasafa moomu nag tey bu nit ki demoon par exemple sëy ak soxnaam la ko yàlla dénk mu jox ko waaye mën ni yoom génnut ba mu ca paree rek mu dem sangu ji bi mu sangoo ba pare toog rek mën ni yoom dóor di génn kooku moom dootul sangooti ndax janaba duñ ko sangu ñaari yoon na dem rek raxas kanamam ba mu set après mu dem jàppi waaye dootul sanguwaat maanaam kon ndax bànneex mën ni yoom a dafa lëkkalik utóot ak bànneex ba moo tax kon su fekkee dafa sëy ba pare mën ni yoom génnut par exemple mu dem toog ba ca kanam mën ni yoom a dóor di génn fekk nag ba muy mën ni yoom a génn fekk sangu na dootul sangooti naka noonu tamit ki nga xam ne dafa nekk xaleel bu ndaw mësooragul te nit ki bu mësooragul dañu jàpp ne rek amagul bànneex ab sëy bu demee sëy ak mag mu am 30 ans ma mu ko ëpp mu sàggan xam naa wala sax mën naa nekk di jëkkër ñu teel ko may jëkkër su boobaa tamit kooka ñoom ñaar sangu warul leen waaye sopp nañ ca ku makka mu sangu waaye sangu moom warul ko bu sangutoon tamit yàqu dara naka noonu même bu doon bëccëgu weeru koor xaleel bu ndaw bu matagut sëy jël la ko yàlla dénk tàbbal ko ci koo xam ne nii mag la moo xam ne mat naa sëy xataa bu doon digg bëccëgu weeru koor sax kooka jigéen googa noonu ak kooram nga yàquwut kon mu ngi noonu bu doon ñaari ndaw tamit ñi teel leen a mayee mataguñoo sëy ñoom ñaar ñi ànd ba tey tamit dañuy jàpp ne sëyuñu moo waral tamit maanaam ba tey sangaay warut ci ñoom ñaar ñëpp naka noonu nag su fekkoon ne tey xaleel la boo xam ne bu ndaw la matagut a sëy am fukki at wala juróom-ñetti at par exemple fukki at ak ñaar jëm noonu mësoo ragul ñi may ko mag ma dem sëy ak moom su boobaa nag moom mag ma moom dana dem sangu ji waaye xaleel ba moom sopp nañ ci moom maanaam mu sangu ndax dañu jàpp ne moom amagul bànneexam sëy mën a gut ko kon nag yii kon bala ñoo mën a xam ne def na ko mooy ñaar ñu ko mën a def ko waaye ñaar ñu ko mënta def bu ñu ko defee rek dañu jàpp ne defuñ ko moo waral mu ne wasaani ñaareel ba maribul xasafati mooy fàddu xasafa fil farji ci pëy kon nag jana baa ngoog di ñaari xaaj yooyu léegi nag kon dañuy arrière rek wax la kon deretu régal dana ko sax def buntu jigéen bu ko yàlla defee mu gis régal boobu muy gis am nañu ko gis par weer am nañu ko gis lu ko yées am nañu ko gis lu ko ëpp su ko gisee yàlla dogal mu dem ba deret ja dog kooku tamit na dem sangu ci ni muy sangu dana la ko jàngal jigéen gi nga xam ne tamit dafa am doom ja àndaale bi maanaa ak deret jooja bu demee ba dog rek moom tamit na dem sangu ji ni muy sangoo dana la ko jàngal ba ca tegu moo doon janaba tamit moo xam mën yu mu génn la lëkkali ko bànneex ci anam ak baax fu mu dal ci nelaw mbaa ci yeew kooku tamit demal nga sangu ji naka noonu ki nga xam ne la ko yàlla dénk jël na ko tàbbal ko ci pëyam ku mun di doon kooku tamit na dem sangu ji na muy sangoo ñoom ñëpp dana la ko jàngal ku tuub tamit dugg ci lislaam na dem sangu ji su ko defee kon nag sangaay yooyu yee benn bu ci nekk dana wax maanaam nuñ koy defee moo tax mu ne yajibu dana war alxuslu cangaay min salaasati asiya ci ñetti yëf aljanabati janaba wal xaydeeg mbërëg mooy dogug deretu mbërëg wan nifaasi ak dogug deretu gësin yooyu dana war a sangu ak ku tuub dugg ci lislaam ak ku dee fal janabatu janaba moomu di waral sangu xismaani ñaari xaaj la ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génn ak maniyu moo xam ne bi lësatin dafa ànd ak bànneex mootaadatin bànneex boo xam ne buñ baaxoo la kon bu génnee ci lu duhut bànneex borom du sangu bu génnee ci bànneex te bànneex ba duhut luñ baaxoo borom du sangu
moo xam nag dafa génn ci bànneex boobu buñ baaxoo bi fi naw min ci nelaw aw yaqasatin mbaa yeewu bi jimaahin ci booloo jigéen aw xayri mbaal dut booloo comme génn na ci anam ak bànneex ci anam guñ baaxoo rek borom war na sangu ci nelaw ci yeewu wasaani ñaareel ba maxibul xasafati mooy fàddu xasafa fil far gi ci pëy mu mun di doon bu xasee am rek kooku borom moom war na dem mu sangu ci bàyyi ma la ko defak wala bi maanaam ku dee la ko defak ba tey war na dem mu sangu ci léegi nag muy jàngale mbiram gént waman raa képp koo xam ne gént na dégg nga fii manaamihi ciy nelawam ka annahu mu mel ni ki moom yu jaamiu mi ngi booloog jigéen wala mu yaxrug te génnut minhu ci moom man niyu kooku fala shay a déet dara alayhi di ko war gént ñetti xaaj la maanaam gént nga bi nga géntee bër set li nga gént nga mën koo nettali waaye nag li nga mën a nettali gannaaw bi nga ko mën a nettali tamit fekk na tamit mën yu génn na te li nga gént mën nga koo nettali naan soxna su mel sàngam wala soxna sàngam laa gént doon ànd ak moom témbu ci guddi te gannaaw bi nga mën a nettali loolu tamit maanaam mën yu génn na su boobaa moom ñëpp ci dëppoo ne war ngaa dem sangu ci ñaareel ba mooy gént nga mais li nga gént mënoo koo nettali waaye lu ci mun di xam mën yu génn na kooku tamit li ëpp ci borom xam-xam yi ñoo ne war ngaa dem sangu ji loolu mooy masuhur bi jumhur yëpp loolu lañu wax ñetteel ba mooy gént nga li nga gént mën nga koo nettali wala li nga gént mënoo koo nettali waaye moom bi bër setee wala bi nga xeewoo ke nelaw ya dara génnut kooku moom ñëpp ci dëppoo ne waroo sangu gi dara warul la ca moo tax nag mu ne waman raa ku gént fii manaami ci nelawam ka annahu ba mel ni ki moom yu jaamiu mi ngi booloog jigéen wala mu yaxruj te génnut minhu ci moom mën niyu kooku fala shay a déet dara àllee di ko war dara warul ko ca mu des nag ki nga xam ne dafa géntoon mën niyoom nekkoon ci tubayam lu yàgg mu dem ba ay weer wala ay fan mu door di ko gis lay wax ci xatteem moom lay wax ne waman wajara ku fekk fii saw bi ci yëreem te mooy tubayam rek wala mbubam moo xam ne moom la fanaanooxoon mën niyu yaabisan bu waw laa yadri ta xamut mata asaabahu kañ la ko jot su boobaa ne képp koo xam ne dangaa xëy rek gis sa tubay mën niyu moo xam ne mu waw ma nga ca xamuloo démb la jot xamoo barki démb xamoo kañ la sharia dafa lay wax ne seetal yére bi kañ nga mujj fanaanoog moom nga ne maa ngi mujj fanaanoog moom de le 10 bële passé te tey yow yaa ngi ci la 20 mu ne la d'abord demal nga sangu ji nga ne ko sangu naa mu ne sansel tubay di nga saloon nga ne ko maanaam sansé naa ko mu ne demal nga solaat yére bu laab nga ne ko sol naa ko mu ne li ko doree ca le 10 bële ba ci la 20 li fi doxoon ci bori julli yëpp li nga fi julli woon lépp demal nga baamu xaat nga fayaat ko nuñ koy fayee nag insha allah boo ñu toppee lax dari dina la wax maanaam nu ñuy fayee julli yooyu nga xam ne dafa laa daboon ci maanaam façon boobu moo tax mu ne waman raa ku gént fii man ami ci nelawam ka àndoo fa mel ni ki moom yu jaamiu ma ngay boolu jigéen wala mu yaxruj te génnut minu ci moom man ni fala shay alayhi dara waru ko ca waaye waman wajada ku fekk fii saw bii ci yére man yu yaa bisan bu waw laa yadri te xamul mata asaabahu kañ la ko jot ixtas la na dem sangu ji wa aadamu baamu masala lam julli woon min axiri nawmatin ci mujj ak nelaw am na ñoo xam ne dañ ne min awali nawmatin ñu ne kon ba mu njëkkee nelaw ak tubay ja la ko doree foofa ba fii lépp lay baamu ci julli lax borom lax dari ne ba mu mujjee nelaw ak tubay ja ci masala moom ci laa d'accord moom lay baamu li ko doree foofa ba fii kon ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax loolu nag li nga ciy déggee mooy kon mu kalaf mu nekk fanaanoo tubay jum fas yéene jullee bu boobaa war na saa yu xëyee na xool tubayam ba xam ndax dara nekkut ca bala koo yóbbu ci fay boru julli yoo xam ne nii fay ko dana nekk loo xam ne lu xaw a métti lay dox soo xëyee vérifier sa tubay ba ca dara nekkul nag nga door a dem jàpp door a dem julli ci suba boo vérifier fekk tubay ja maanaam mën ni maa ngi tooy wala ma nga waw nga sensé tubay ja dem sangu ji nit ñi sangoo janaba ba jàllal bi ko nag door a julli sa julleeg suba gi kon nag loolu boo koy def yaakaar naa ne farlu loolu du la dal rawatina tamit jamono ji nga xam ne ay puisamment dafa xew néew na sax nga gis ñoo xam ne ñu man seen bopp ña ngay fanaanoo ak yére yi ñu fas yéene jullee mais dafa am yére yoo xam ne spécial moom la ñuy fanaanoo buñ paree rek buñ xëyee sensé ko rek bu ko defee maanaam solaat yeneen yére loolu tamit maanaam lu dal xel la te tamit nekk na loo xam ne moo gën a léemtu léegi nag kon buntu boobu moom jeex na mi ngi bëgg a wax nag ci farataay sangu janaaba mii ñu waxoon nan mooy ay farataam nuñ koy sangoo lan mooy ay sunnaam lan mooy ay ngëneelam waaye tamit bu la waxee farata ya wax la sunna ya wax la ngëneel ya da nga ca déggee tamit naka la ñuy sangoo janaba moo tax mu ne faraidul xusli farataay cangaay bi ci njëkk ñeent rek la waaye bi ci njëkk an niyatu mooy xéene ndax xéene
gépp ak jaamu yàlla ak gépp ak mooy yàlla yéene rek mooy seen différence boo ko bëggee dégg mi ngi mel ni sujootal yàlla ak sujootal xiram ñoo niroo nuñ koy defee bu ñu sampoon fa la tey benn xiram nga taag fekk yow di sujoot sa yéene rek moo ñu mën a ràññaleel ne yàlla ngay sujootal mbaa xiram ngay sujootal kon moo tax jaamu yàlla gu ca nekk yéene moom moo koy lay moo koy lal mooy nekk tamit fondement ba mooy tax tamit mu baax moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa jëf yëpp ma ngay tënku ca yéene ba cam su nekk la mu yéene ci jëfam rek loolu la cay am moo tax mu ne kon la njëkk ca yéene ba la njëkk ca maanaam farataya mooy yéene nag jërul nga di ko wax ci sa làmmeñ parce que ne sangu janaba matu ko yow kay ba nga yëgee ne am nga janaba jàllar bi ko dëgmal maanaam wanag ba tànk ndox ci siwo wala maanaam nga ubbi sens ba fas yéene def ko rek booba maanaam fa la yéene ja tàbbi kon jëratul nga di ko wax ci sa yéene kooku moom biddaa la yonent bi dund na ba génn àdduna mosta yéene ci wax ci làmmeñ saxaaba yi tamit kenn mosu ko ca def kon nag yéene moom ci xol lay doon ndax jaamu yàlla gu ne dafa am cër bu ko yàlla dénk cër yi xol nag li ko yàlla dénk ci jaamu yi mooy teewlu ga su boobaa nag làmmeñ la ko yàlla dénk mooy tudd ga sàbbaal yaag jàngal quran jaag wax lu baax laag kon nag la xol waroon a moom boo ko jëlee dénk ko làmmeñ su boobaa tooñ nga xol moo waral mu ne faraidul xusli farataay cangaay bi ci ndikk an niyatu mooy yéene inda suroi fa xaraf nga fa ngay tàmbalee ngay yéene ñaareel ba wal fawru mooy toftale bi nga commencé cangaay li ba nim jeex daggantewuloo ko waaye sangu ba ci kanam nga dagg ko dem fële ba xaar loola waaw ngay commencé waat boo ko bëgguñ ko na nga ko def ko benn yoon rek waddal ko ak ragg man ngay sotti ndox ma ànd ak di ragg man nga sotti ba pare tamit door di ragg raggal bu baax ba mu fu ne nga dugal fa sa loxo wala umoomu ak matale gi nag li ci xam solo la mooy ne bàyyi xel maanaam sa diggante ñaari teppox yi fexe ndox ma dugg fa sa maanaam diggante maanaam suufu tànk yi ndëggu yi fexeel ndox ma dugg fa nga fexe maanaam sa rasu jëbi ndox ma dugg fa diggante sukk bakkan bi ndox ma dugg fa leemu waayu nopp ya na ca ndox ma dugg naka noonu ron keru nopp bi na ca ndox ma dugg su fekkee da ngaa bokk ci ñi nga xam ne seen biir dafa am ay lemu yooyu yëpp fexeel ba ndox ma dugg ca fexeel ba tamit suufu poqataan ya na ca ndox ma dugg karaw ga tamit na nga ko tàpp jël ko ndox ma dugg ca moom daal bul bàyyi dara ndax moom lu toll ni ban a pusa ci sa biti yaram bu ci amee lu ca tooyul rek sa nga moom yàqu na ma waral kon moom ji mooy fexe ba lépp yaram wi lu cay feeñ bu dara des na lépp maanaam tooy xepp ànd ak loolu maanaam set nga matale lépp moo tax mu ne la kon ba ca tegu mooy maanaam ragg ga ak bi maanaam matale ga kon nag loolu nekk na loo xam ne nii lu jara bàyyi xel la yooyu yëpp nga nemmeeku ko mu des nag léegi sunna ya wa sunnaay cangaay xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ilal kuwayni ba sa ñaari tikku njare ya moom daal kal wuddooy ni ko woon ci njàpp rek kon gis nga ko bi ngay jàpp bi ngay sangu commencement ba raxas sa ñaari loxo yooyu te njàpp la raxas googu nga koy raxas moom sunna la wal madmadatu galax ndiku sunna la ca wali sin saaku sorox ndiku sunna la ca wali sin saaru tiiru ndox ma sunna la ca wa xaslu simaaqi uzunayni maanaam raxas ñaari bën ñaari nopp ya ñaari nopp ya kooku sunna la ca wahiya moom xamoon nga ko mu ne la suqbatu mooy bën ba simaax lay firi mu ne mooy bën ba daaxilatu bay aji tàbbi fii ci biir bopp mu ñaari bën yooya nekk ca biir nopp ba nga jël sa baaraam yi tooyal ko ndox dugal ko ca kooku maanaam sunna la ñu ne ko nag bu fekkee kubéer ak nopp gi mooy biti ga ak biir ga mu ne wa amma saqatul uzni ndaal bagaani nopp te mooy kubéer ga fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas biti ga wa baatiniha ak raxas biir ga kooku moom day dugg ca biir matale ga ba ngay raxas yaram nga koy raxasaale kubéer gi nag bul bàyyi xóot ya ca biir yëpp bul bàyyi dara na lépp tooy lépp tamit na set kon nag sunnay sangaay janaba mi ngi noonu te moo doon raxas loxo ba ci tikku njare jàllal bi ko galax ndiku sorox ndiku fiiru maanaam masa bën nopp ya maanaam boole koog bi maanaam biir ga ak biti ga kon dañ ne ñu ci xëpp dañuy wax ne juróom yooyu juróom la maanaam juróom mooy sunna ya mu des nag ngëneel ya wa fadaayiluhu ngëneeli cangaay al bidaayatu mooy tàmbalee bi xas li najaasati ci raxas sobe sa te mooy xobbeeku boo commencé rek ba raxas sa loxo yi ñetti yoon ca biti ndox ma bul xëy rek dugal sa loxo yi ci biir ndox ma su fekkee lu ñuy ubbi la waaye raxas ko ca biti ndox ma ba pare nag tànk ko ba mu fees sa ñaari loxo yi nga dooree ca jumbax ba di xobbeeku nag su paree nag su ma zakaru nga raxas sàkkara sa fa yen wi mu héene ay ndaw fa muy raxase sàkkara sa la yéenee sangum janaba ma su ma ax daayil wu doy topp ci ri njàpp ya
maratan mu raxas ko benn par benn duhut moom ñaareel benn rek summa ala jasadihi topp mu raxas la gën a kawe ca yaramam bu ko defee nag muy bopp ba wa tasliisu xasli rasihi mu ñetteel raxasu bopp ba moom da nga ko raxas ñetti yoon wa taqdimu shaqi jasadihi mu jiital wàllu yaramam ay mani gu ndeyjoor bu paree mu door caa teg wàllu càmmooyam diine ji diine ndeyjoor la wa taqlilul maa yi néewal ndox ma xalal aada yi ca kaw cër ya bañ koo xaabaabal di yàq kon nag ngëneeli sangaayal janaba ngoog bi ci njëkk mooy xobbeeku ñaareel ba nga raxas sa sakkara soo paree tamit nga njàppal benn cër bu ne benn yoon soo yegsee ba ci bopp ba nga dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox ma nga xam ne téexut dara tànkul dara ci ndox nga door koo nag yëngal ko ca kaw kawari bopp ba wan bopp bi ndax day fekk yonentu day wax ne karaw gu ne janaba dafa caa nëbbu su boobaa nag karaw yi bopp ba dafay ubbeeku loolu nag nga jël sa loxo yooyu dugal ko ca ndox ma saa nga tànk ca ndox jël ko teg ko ci kaw bopp ba maanaam yëngal ko fu nekk nga laalale ko fa day tax maanaam karaw ya ubbeeku woon ubbuwaat su paree nag nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees ak ndox nga sotti ko ci bopp bi tàpp ko jël loxo ya maanaam dugal ko ca su fekkee da ngaa léttu yoo xam ne sa karaw ak bopp la jërut firi loolu la risaala wax su boobaa rek dugalal loxo yi rek ca diggante ba dana mën a tooy xepp mais nag bu fekkee da ngaa jokk leneen loo xam ne nii duhut sa karaw wala sa karaw ak yeneen lañ ca jokk lu mun di doon su boobaa moom pour nga mën caa sangu ba mu tooy dana nekk loo jafe bañ na ko sax ba ngi ci bëri bala ñoo sangu ji dañuy jël maanaam benn musuwaar maanaam takk ko ci seen bopp yi bañ mu tooy su boobaa nag sanguwuñ janaba sobe suy dox rek lañ buñ julee du wér waruñoo dugg jàkka waruñoo téye alquran waruñoo def dara luñ def rek lu booba na nekk sobe soo xam ne day mujj tàbbiwaat ci seen kaw kon nag nga bàyyi ko xel bu baax gannaaw bi nga tàppalee karawu bopp bi ba mu tooy nga tànk ñetti yoon def ko ca ci ngay xaajee nag genn wàll bopp bi maanaam yóbbuwaale ngaam waak nopp ba yóbbuwaale bi maanaam mbagg maak loxom ndeyjoor ba yóbbuwaale xuuru gannaaw ak faar ya yóbbu ko ba ci suuf su paree tamit nga xaaj wàll ak càmmooy gi def ko noonu ba ci suuf su boobaa sangaay la mat na bi maanaa tamit njàpp la tamit mat na mu des nag ne bi maanaa raxas ñaari loxo ya xam nga dañ laa waxoon ne la njàppal benn waaye booy njàppal benn ba nga xam ne dem nga ba ci masa bopp bi korokoro nopp ya moom tànk ya mën nga koo mujjee Maymunatu moo ngi nettali na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan sangu janaba da daan mujj raxas tànk ya xam ne bu ko raxasee rek njàpp la matee ca sangaayal janaba ya matee ca waaye xatta ba ngay njàppal benn boo ñëwoon ba pare masa sa bopp korokoro say nopp raxas say tànk door a xaaj sa wàll ak ndeyjoor gi gannaaw bi nga raxasee sa bopp bi ñetti yoon su boobaa tamit terewut moom sangaay la moom wér na ndax dafa am ñu wuutee ne dañoo war a njëkkee tànk wala ndax dañ ko war a mujjee waaye ñu ne su fekkee place bi ngay sangoo dafa nekk toilette boo xam ne dafa salte maanaam sobe sa bëri sa kooku moom li ñu gën a bëgg mooy na nga mujjee tànk ya ndax boo ko raxasee foofu njëkkee ko rek maanaam boo moytuwul da nga ko raxasaat ndax sobe sa dana la ko mujj taqalaat waaye boo ko mujjee rek dafa cay doxee lépp mu mujj set kon nag wax na la faratay sangu wax na la sunna yi wax na la ngëneel yi léegi nag mu des nuñ koy defee rek laay wax yoo xam ne ju gaaw la nu ñuy sangoo janaba mooy sangaay yi ma la wax yëpp di fukki sangaay ak juróom-ñaar yee ñu sopp ko yee ñu sunnaal ko juróom yi ma wax ñi mu nekk di lu war muy sangaayal ku deretu regalam dog wala deretu njureelam dog wala janaba ci ñaari xaajam ya wala bi maanaa ku tub dugg ci lislaam wala néew ku génn àdduna juróomi sangaay yooyu ak maanaam sangaay yi juma ak yu koriteeg yu xarmal ak ya ci aju yooyu ñoo bokk nuñ koy defee li ñu wutee ne buy sangaayal juma ak sangaayal koriteeg yu mel noonu xam ne yow sobe nekkut ci yow su boobaa jërut ngay xobbeeku man ngaa sangu saa nga xobbeeku loolu la wutee waaye bu dee juróomi sangaay yi nag moom xam ne dafa ànd ak sobe faw nga xobbeeku su boobaa nag nuñ koy defee mooy raxasal sa ñaari loxo yi ba mu set ca biti ndox ma su fekkee ab siwa ngay sangoo wala paan bul xëy rek dugal ko ca ndax boo ko ci dugalee mën naa sobeel ndox mi yonentu dafa wax ne bu kenn ci yéen ay loxoom fanaan ba seet mu xëy di ko dugal ci ndox na ko raxas ca biti ñu ne ko lu tax mu ne xamuñu loxoom ya fu mu fanaan mu waral kon da ngay koy dékkal ndox ma raxas ko ca ba mu set nga door a nag dugal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi tànqal dooree ci sa jumbax bii ba ci say bët woom kanam ak gannaaw nga raxas lépp bul bàyyi dara diggante teppoox yaag diggante yépp bul bàyyi dara ba mu wóor na lépp set na lépp tamit tooy na su paree nag nga njàppal benn sa loxo yi raxasoon nga ko mais mën nga koo raxas lu tax nga koy raxasaat xamuñ ko la ba taabud la ndax bu doon set rek set na moo waral boo ko raxasaat toon tamit yàqu dara ci cangaay la waaye mën nga koo raxasaat benn nga koy raxas nag
su paree nga galax ndiku benn yoon sorox ndiku benn yoon fiiru ndox mi benn yoon su ko defee léegi raxas sa loxo yi benn yoon te mooy li ko doree ci maanaam tikku njare bi ba ca conc la ñaar yëpp benn bu ne nga raxas ko benn yoon su paree maanaam nga masaa sa bopp bi korokoro say nopp léegi nag dugalal sa ñaari loxo yi ci biir ndox mi fekk téewuñ dara ci ndox nga tàllal leen téewuñ dara waaye ña nga tooy nga jël ko nag gësam ko ci sa kaw karaw gi yëngal ko fu ne nga dugal ko ba karaw gi yëg ne ndox a ngi ñëw place yi janaba yi ubbeekoon ci karaw gi yëpp tëju waaye boo xëyee sotti ci rek mën na laa jox feebaru bopp buy métti fu ne nga dem mu naqaree faj waaye boo defee loolu nag place yi nga xam ne dafa écarté woon yëpp dafay mujj tëju nga door a nag tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees ak ndox sotti ko ci bopp bi tàpp ko jël baaraam ya maanaam dugal ko ci biir defaat ko ba muy ñetti yoon soo ko defee nag moom xam nga bopp ba dana tooy xanaa lu dul nga jokk ay mees yoo xam ne kenn xamul nuy mel ko moom du mën a tooy su boobaa amuloo sangum janaba nga xaaj nag wàll ak ndeyjoor gi yóbbuwaale nopp ba ngaam wa yóbbuwaale mbagg maag loxoom ndeyjoor ba ak genn wàllu xuru gannaaw ak faar ga yóbbuwaale maanaam lupp ba ba ca maanaam óom ya yóbbu ko tamit ba ca tànk ba ca suuf su paree nag maanaam nga jël wàll ak càmmooy gi tamit def ni nga defoon ci wàll ak ndeyjoor gi lii boo ko xasee def moom sangaay la mat na njàpp la tamit mat na ci sartaab gannaaw bi nga njàppee njàppal benn benn booy góor fexeel ba sa xonq-xonq ténk li wala xonq-xonq baaraam yi wala maanaam cet baaraam ya pegg ya fexeel ba bu mu laalaat sa kanam ndax su ko laalee sangu ma moom wér na waaye boo génnee fokk nga jàppaat mën ngaa jàppaat tamit ci foofa nga doon sangoo waaye nag su fekkee laalaatut ko soo génnee mën ngaa dem nga julli ji direct saa nga jàppaat ci sartaan nag mu nekkoon di sangum janaba wala mu nekkoon di sangum deretu régal wala mu nekkoon muy sangum deretu gësin su boobaa mën ngaa dem nga dem wala muy sangoom koo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam bu dee ci ñeenti sangaay yi bu mu ci borom mën naa dem julli ji te loola farata waaye buy sangaayal jumaa wala muy sangaayal korite wala sangaayal tabaski ci aju yooye sangaay yuñ sopp la yenn yi nekk yuñ sunnaal kooka moom doo ca mën a julli farata li ëpp ci fuqaaw yi loolu lañ d'accord doo ca mën a julli haat farata ndax maanaam farata mën naa yóbbuwaale sunna waaye sunna nag moom mënul yóbbuwaale farata moo waral kon bu dee sangu yële la di jumaa ak yeneen ya ci aju boo génnee jàppal door a mën a dem sangu ji door a mën a dem kon julli ji waaye bu ci ñeenti sangaay yi ma tuddal la benn boo génnee rek mën ngaa dem directement nga dem julli ji saa nga jàppaat kon nag sangum janaba ngoog ñëpp war nañ koo xam fexe koo xamee noonu ba nga xamee noonu lañ ko daan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee noonu tamit la ko jàngalee noonu tamit lañu ko borom lax dari jàngale ñi bàyyi ko bu xel mu des nag comme doomu aadama fàttekat la moo tax sa ngi dundee ko doo fàttekat bi léegi nag kon mu des nag léegi boo doon sangu ba ci kanam nga am benn cër boo fàtte wala benn digg moom lay wax ci atteem nii comme nam la dabee woon ci njàpp rek moo tax mu ne waman na siyeeku fàtte lu maatan dénéer mooy ab digg aw udwan wala cër di ab loxo wala nopp min xuslihi ci càngaayal janaba ya baadara na gaaw ilaa xaslihi jëm ci raxas ko xiina tazakkuru waxtu woon ko fàttali ko walaw baada shahrin donte gannaaw weer la moom dafa bëgg wax ne walaw baada xiini rek lu mu yàgg-yàgg rek maanaam bu doon sangu janaba gannaaw ba mu génnee ci sangu ma ba pare mu toog lu yàgg fàttaliku ne sama loxo bi raxasuma ko woon wala mu xool ab digg ci xar-xaramam wala maanaam ci luppam wala fu mu mun di nekk ne tooyutoon ko sangum janaba ma moom daal fu mu ko fàttalikoo rek na gaaw dem raxas loola ba mu koy raxas nag mu héena ca maanaam sangum janaba mu héena ca maanaam def farata ga ndax matale ga farata la ci yaram ba moo tax loo ca def rek nga héena ca farata ga lu mu yàgg-yàgg nag moom rek ngay dem defi moom bu yàggeeg bu yàggut moom loolu la wuteeg njàpp bu yàggeeg bu yàggut moom rek ngay def doo def li nga defaatoon léegi nag su fekkee julli woon nga ca diggante ba moom lay wax ne wa aada na baamu masala lam julli woon xablahoo njëkk ma koy fàttaliku la nga fa julli woon ca diggante ba yépp weer la ñaari weer la xat la lépp gannaaw bi nga demee raxas cër booba da nga baamuwaat la fa doxoon ci julli yépp nuñ koy baamoo dana la ko wax ci ca kanam léegi nag fa inkaana bu nekkee li nga fàtte woon ab cër ba wala digg ba fii axdaayil wuddoo yi mu nekk ci cëri njàpp ya wa saada foo te fiiroo naag moom mooy dajee naag moom xus la wuddoo yi raxas a njàpp ga aji saaw doy na ko su fekkee li nga fàttee woon a raxas ci sa sangum janaba bi ab xar-xaram la wala sa loxo la wala ab tànk la maanaam ca fañ war a jàppal waaye gannaaw si nga bi nga demee génn ci sangum janaba jàpp raxasaale nga ko ca su boobaa yéegal na ko su fekkee ne da nga ca génn ba pare maanaam raxasuloo ko dem julli ja tusubaar bi nga jullee tusubaar ba pare avant ngay julli tàkkusaan door a gis maanaam diggante ba bi ngay jàpp njàppal tusubaar nga raxasaale ko ca dana ko mën a yóbbuwaale waaye su paree nag tusubaar jële rek nga julli woon ca sangaay lu manqué la moom rek ngay baamu
waaye kii moom njàppali yóbbu xaale na ko bu ko defee léegi mën ngaa julli takkusaan dara du ca nekk saa nga dem di jàppaat ngay dem di maanaam sangu jaat ak yooyu kon nag li nga fàtte bu nekk ci péer ci njàpp ya ba ngay jàpp nga jàppaaleel ko rek loolu moom dugg na ki jërul nga di ko defaat wér na donte la ñu ne ba nga koy def sax da nga caa yéene woon njàpp rek ndax su boobaa toj moomu nga yéene sa njàpp danañ ca jéggal yéegalaale ci maanaam janaba ja kon nag sangum janaba ngoog ak la ca xaju sa sunna ye loolu jeex na léegi nag li xaraam ci ku xamee janaba moom lay wax ci dafa am loo xam ne boo xasee xam janaba dañ koy xaraamal ci yow nga def ko moo tax mu ne laa yexilu du dagan lil junu bi ñeexel ko xamee janaba du xoolul masjidi tàbbi jàkka képp ko xam janaba xaraam na ngay dugg ca jàkka ja ndax sobe nga sobe warul dugg jàkka moo waral ko meesoo sa mees yooyu jàllar bi ko maanaam bi ngay sangu janaba nga takk ko wala sax taxaas nga ko waaye tooyut waroo dugg jàkka ja ndax ba tey sobe nga wala qiraatul qur'ani daganut muy jàngal quran ku yore janaba du jàngal quran ñu ne faw mu ne ha ilal aayata ndere ab laaya wa naxwiha ak lu niroog ab laaya niki ñaar ba ñett lu tax nga di ko def li tax awusi ngir muslu wa naxwihi ak lu niroog muslu niki gàgganti ku gàtt wala defaral koo xam ne dafa yàq wala maanaam dangaa xamoon ak mocc ak jiit wala mocc ak jaan boo doon newoon ci say maam wala say baay mu am ay alquran nga ca nekk ñu indil la koo xam ne dafa koo dal nga di ko mocc su boobaa mën ngaa jàngale aaya yooya nekk ca biir mocc ga te fekk yaa nga xam nekk janaba waaye lu dul lu mel noonu xaraam na bi maanaam nga yor janaba ba pare di ko defati kon nag sobe nga bul dugg jàkka sobe nga bul jàngal alquran lu dul ay aaya yoo xam ne muslu ak mocc ak gàggantiku yàq ak la ci xaju mooy tax nga di ko def léegi nag loolu mooy tax nga di ko def léegi nag safaan nag ku yore reegal la ak ku yore gësin jigéen bu yore deretu reegal wala mu yore deretu gësin diirëb lim koy yore mën naa jàng alxuraan la ko ca neex waaye amul droit téye téere lu dul muy jigéen gu yore reegal daan jàngee ca daara ja ñi bëgg mu mokkal alxuraan wala mu bokkal dara ci alxuraan kooku moom Maalik nee na bu ko reegal gaaree mën naa téye kaamil bañ koy sasee wala téere ba di ko ca jàngal ñi ko cay jàngal mu di ko xool te fekk ma ngi ko téye waaye ku dul kooka amuloo droit téye téere fekkee da ngaa yore reegal soo yoree deretu gësin amoo droit téye téere alxuraan waaye nag am nga droit jàng alxuraan yow mi yore deretu gësin muy njureel mbaa nga yore deretu reegal mën ngaa jàng alxuraan lu la neex donte kaamil bi ngay wàccee mën na waaye bul téye téere waaye ki yore janaba nag moom dañ ko tere ñaar yëpp bul téye téere bul jàng moom ñaar yëpp lañ ko tere lu tax ki yore janaba am na kartan ci mën a yëkkati tojam ma ndax moom dara doxut ci diggante yëkkati toj ak moom lu dul ndox ko moom boo xamee ndox rek ànd ak ñeme ndox ma rek mën naa dem sangu ji bu sangoo rek moom léegi laab na comme ñëpp kële nag moom lu mu sangu bu doon téeméeri junne yoon la sangu ci bis bi tamit taxagul mu laab balay mën a sangu mu wér rek mooy deret ja moo dox léegi nag li mu ñàkk kartan ci mën a yëkkatim toj mi moo tax ñi may ko mu jàng alxuraan tere ko mu téye kaamil kële nag li mu am kartan ci mën a yëkkati tojam bi moo tax ñu tere ko téere tere ko tamit mu jàng alxuraan te ñaareel ba deretu réegal moom nga xam ne léeg-léeg mu am ci yow fukki fan ak juróom ci yenn ci jigéen ñi loolu lépp bu ñu la teree ne la bul jàng alxuraan ci wërëy mën na la faat ñaareel ba boo nekkee ku gaaw a fàtte lu bëree bëri mën nga koo fàtte ci alxuraan rawatina nag bu nekkee deretu njuréel nga xam ne li gën a yàgg ci moom mooy distance bi mooy ñaari weer léeg-léeg nag mu dagg ci lu gën a tuuti ñaari weer rawatina sax bi médecin yi xewee léegi tabarkàlla seen xereñe gi ba mu feeñee ak léegi da nga gis nit ku am doom fukki fan rek deretam dog waaye daal distance boobu moom deret diggante fee ba muy dogee amuloo droit maanaam téye kaamil wala téye téere waaye mën ngaa jàng alxuraan ndax soo ko defut ci wurëy dana la faat te boo yombee fàtte lu bëri mën nga koo fàtte kon nag ki yore janaba rek moom lañ tere mu jàng moom lañ tere tamit mu téye ab kaamil waaye may nañ ko ab aaya ngir muslu ak lu ko niru ak maanaam mocci ak gàgganti ku yàq ak ya ci xaju mu des nag bii ne walaa yi juus du dagan li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdiru xattanut alal maa yi jëfandikoo ndox baari di mu sedd an yaatiya muy dikkal saw jotowoo soxnaam sax faw mu ne xatta yuidda ba tax mu préparé al alata jumtukaay nag mooy gaz wala maanaam boo xamul wala sofaas boo xamul yooyu mu wut këriñ gu mën a booyalee man caa teg wala matt yooyu yëpp jumtukaay la képp koo xamee ne nii ndox mi ngi fi waaye dafa sedd jëmewoo ko sa soxna si nga fas yéene sëy ak tamit ñemewut ndox mi kon nag amul leen droit sëy nga xam ne su ngeen ca bàyyeekoo da ngeen ni dem ci tiim kon yéen li leen tax a tiim yéen a ko fàggul seen bopp bala ngeen a mën a ànd rek day fekk ngeen ut ndox mu ngeen war a sangoo
bu fekkee ndox ma ñemewu leen ko ngeen ut jumtukaay boo xam ne mën naa tàngal ndox ma ba nga xam ne su ngeen ca bàyyeekoo rek mën a sangu ca ndox ma waaye bu loolu xamut kay yéen ngeen ànd kon li leen tax a tiim yéen a ko def ñu ne faw ñu ne lu dul ku gëjee ak soxnaam xam nag dafa tukki gëj ci soxnaam lool ñëw ci jamonoy sedd mu ragal ndox ma soxna sa ragal ndox ma te bu àndut ak moom mën na koo lor wala mu lor soxna sa su boobaa nag moom sharia diinay jàppandal la te lay wax ne la ànd la sa soxna su ngeen ñemee ndox ma ngeen sangu saa su ngeen ko ñemee wut ngeen wuti jumtukaay saa yoo ngeen ko amee tàngal ko sangu loolu lépp nag su waxtu wa jotee te fekk yëpp amut ngeen tiim julli diine ji diinay jàppandal la loolu kon loru gaa tax ngi daganal la loola ad daruraat tubixul maxsuraat. su fekkee ne dégg ba am na la jàngal ñu lay nga yem ko waaye tamit nga abonné su fekkee ne dafa ko woon bi ci topp mooy nga partagé ko ndax ñu bari man si jot su ko defee ñu leen kontaane te di leen wax beneen yoon ci beneen teewoo incha allah